Hey, la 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 la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la la la فأهل من أخراني فقولي سابلهني وسيخي أورادي وأصحابي وإذا وسيفي بين أمزادي وأمري وريراني فسيخي سره دالي أحباب وليلاد زمومنا زمم حين لا ألونا منك أترابا وأبدانا
رجالا وأندابا فمنكم جاء أخطابا فيود بحر هرفاني فإبراهيمكم هذا مهيب من قد أز الذي لكم العزى ويرجى سبق أخراني سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وسيفي بين أنظاري وأمري وريعاني على مزاحك المزوى على المزوى كم الماوى أنت لهاية القزوى لنا إنا بل كزاداني سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وصيفي بين أرضادي وأمري وريعاني وداد القرب أدناني وأفناني وأبقاني هيامي فيه أزماني وخيراني وإيماني سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وصيفي بين أمدادي وأمري وإيماني فأيني أين مباب ومأكول ومشروب مداد الخرب مغلول بأزفار وأوتاني سيد أورادي وأصحابي وإيدادي وصيفي بين أولادي وأمري وريهاني فكبيد فيه أوراقا وسويد فيه أزواقا أمانا وأيمانا ومنكم بعد كبير فيه أزواخا وأذير فيه أشاخا وشويد فيه أوراخا أياما مثل خيلاني سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وصيفي بين عندادي وعمري وريعاني بدم فوق شبوبي وجرير فوق يغبوبي لنهوي الخدم مخبوب ومزال لأدراني سيف أورادي وأصحابي بين أرضادي وأمري وريان لمولانا وملجانا ومهوانا وملجانا أبي الأباس مسكانا مميد كل تيجاني سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وصيفي بين أرضادي وأمري وريان على الأخطاب رجلاه فيا للأخدم بشراه وبسرى من بزلفاه ومن في شوقياني سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وصيفي بين أرضادي وأمري وريعاني له ورد من الهادي سماء كل أورادي لأشياخ وأفراد فهذا الورد أخناني أمده سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وسيفي بين أندادي وريعاني فخير سابق الدل ونافي ذاك ختم الله ونافي ذاك ختم الله إلى البلوى وخسراني سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وسيفي بين أندادي وعمري وريعاني له سهب كأخمار سهوفة وأسرار وتمكين وأنوار فكل عين أحيان أمده سيف أورادي وأصحابي وإيدادي وسيفي بين أرضادي وريعاني كهوي زبخ أخراس مهادم أراوي
الولي الخاتم ونجل لا مصر زله لم فلا لا ولا واني وخذ أورادي وصاب الوئداد وصيف بين ألداني وهو روحي وريداني ومهموم منهما من الخرم وانزل نجيت في الأبر أو برهم ولا زهر فكل النعال أرفاني وخذ أورادي وصاب الوئداد هما ميتاج أهل الله هما ميعين وين الله تفاهم رمز أهل الله فلا تبغى بنكراني ومده سيخ أورادي وعصابي وإيدادي وسيفي بين ألدادي وهوره وريعاني فسيقي برزق المهتم وزيخي خاتم المعلوم وشيخي أيلم الموزوم بأمداد لزاباني أمنه سيخ أوراتي وعصابي وعيدادي وسيفي بين أدادي وعمراتي وريعاني أديل المدخة أو آسر فدر كل وصف لادر هلا من زهر أشر البر ولو أفنيت أسماني أمنه سيخ أوراتي وعصابي وعيدادي فقصها بنت أفكار وتهدي أنت أوتار لأسرار وأنوار وأمزي فوق أقراني وقد أولادي وأعصاب الوئداد بين أندادي وهو روحي وريحاني ألا الهادي وأزهاب وآل يزم أهباب ثلاث دب أنقاب وتسليم كسنواني وقد أورادي وأعصاب الوئداد وسيفي بين ألدادي وهو روحي وريراني لا إله إلا الله لا إله إلا الله I love
تزل ذكر الهاني عرمان واسع القواني وقت تزل ذكر الهاني زارمان واسع القواني وقت تزل ذكر الهاني ورمي بالبيد الهزاني وصل مختوم مديناني والملاهي والمقاني من كيران النوم باني ساري ملوان القواني وقت زلزل المقاني كل سيوي كسراب وقروا هنا للمهاني عارما ولا القواني واقتصد على القاني عارما ولا القواني واقتصد على القاني بصفاتي ذاتي حقا رتبة ليس لزاني فهو مختار البرايا قبل تكويه الكياني ساري من واقع القواني وقت زلزل الغالي لا اله الا الله ولا اله الا الله لا اله الا الله ولا Allah.
ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum mbokki Hanova. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yeen ci turam ak jëmmam. Nuyu bobu nak ñu ci jital suñ sang yu tedde yi tok suñu sëriñ di doomi suñu sëriñ ki nga xamne moy di Sheikh of the moment ki nga xamne moy kilifa jotaay bi ñu ñaan ko ndigal di Seydi Ali ñess pour ñu tambal jotaay bi inshallah alhamdullilah jërëjëf sëriñ bi mbokay gannaaw buñu santé yalla jullu ci yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy bamtu wat diko sant ndax ci waxtu bi daw yalla daf ñu baxé won ñu tew fi amal fi jotaay bu melni bañuy tagato ñu ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ne yalla ñu ko dajé wat dewen dewen joju moy renji kon sik neeku ci na ñaan gogu yalla daf ko nangu lolu motax ñu mëna dajé wat fi tay ngir amal fi jotaay bi nga xamné yag nañ ko amal di Tijaniya Brotherhood in Hanover ki nga xamne mo nek ci bop bi Alhaji Abubakar Bob ah ma sha Allah ligeyam rafet lol ci ndaw yi ak ci mag ñi mu don ko xamne ite gi nga xamne mu ngi ci mom gisuma keneen ku ko am ak energy bi ah waxtu bu nek rek mu ngi dox di wax di yëngatu pour make sure na jotaay bi amna te su amé da fay rafet talubi nak bu toge be meuna buddi ay serignam wax deug na yalla lolou ité mo koy mé ndax nexu ne ku nex rek nga oté sa nga yu tédé yi ñu ñëw dal di la uyu ci té at bu jot dañ koy def kon Seydi Abubakar dañ ko ñaanal yalla ak ñim andal ligéy bi ñu yag ko taxawé be jébal ko sax suñuy sét lolou yalla mën nako yalla ko yalla def ñu tok be am ay place yo xamné ñun ñoko mom waxtu bu ñu nexé ñu tej waxtu bu ñu nexé ñu tijj ku o ay nit nak fo nga am lo leen wax wax yoy nak ñu war leena wax si dafa am ñi nga xamné ñom ñoko wara taxawé di sa doy tedd yi ki leen jité moy Cheikh Sidi Ali Niass joggé ci pays ba Medina mom moy ki nga xamné mom moy borom jotaay bi li mo ñëk def suñ paré suñuy cadeau comme niñ ko xamé ci jotaay bébé ñu jang alquran ubbe ko suñ paré ci alquran joju dinañ jox sëriñ bi mu jang mawlud su jangé mawlud bi nak be danel dinañ jox cheikh ahmad boukar ñang mom mi ngeen ko ci jotaay bi xam ngeen ko ci jotaay bi gestu kat la borom xam xam la da fay wër di risaaj ay risaaj yu mag tere bay yi nga xamne fi ko bay jele ken xamuko ñu mënu ta jang arab mu defal len ko ci anglais ak français wax deug ne yalla bañu bari fu mëna ni mën nañu koot waxi bay li sénégalais di wax grâce à cheikh ahmad boukar ñu ngi ñaan yalla mu yagal taxawayam ñang mom demba mom la doon bak fofu mamam ci alfu salati xamna ba lañu tejj jotaay bi dinañ fa jaaraat di lay ñun ndeysaan yalla daf ñu natou baat bi neexu waye ñu muñ rek bu kara ngi ni tok ñang di ngeen ko deg momi tamit comme ko jotaay bi ay ndaw ñoko organize
ay ndaw ñoo fi tew mu waxtaan ci ndaw yi especially ci bitim rew gi ñu nek ni dama wax toujours ñaar fukki at ci gannaaw wala ñu ñu fi jitu ñom oncle Moussa Diox ñu ngi ni top joge Angleterre leer na mala jamono bu ñuy taggu seen wajuri ne ñu ngay dem bitim rew yaakar daf daan tass ndeysaan parce que dañ ñe fi ku fi daan ñew rek da ngay yaaxu su ko defé dina ñu reey nak bu ñuul saraxé ko reey xar ndax nga mucc bo ñewé baax waye diiné gi nga xamné mo nga amé won Afrika bo ñewal fi da ko daan xawa ñak waye légui nit dafa ñaké diiné Afrika ñew fi imanam ak diinam gëna yokku tay gis ngeen ko su jotaay bi feñ na ci bu ñëkoon julli daf daan jot xaftaan ay xaftaan sax amuñ ko waye ga moy tax na ñawkati Afrika fu nekk ni dañ ciapté dañu yakamtu ñom Abubakar organize bes yi su ko defé borom xaftaan yu rafet yi ñew tew ci jotaay bi jigeen ni sansé ñew uyu ci ñu jël seen alal yépp def ko ci guddi gi té bañes da fay wax né mëna mom lim déggé yaax moy lepp lo spenté yalla taxul rek yaaxal lepp lo spen lum bari bari lum ser ser te yalla tax rek lolou yaax neeku ci kon ku féré sa alal ñew ci jotaay bi ak lo mëna sol lum ser ser ak lo fi mëna def rek yaaxulo ko xamal né yalla mo tax nga joxe ko te yalla momu du jéxal wax deug na yalla ko ni ngi ñaan yalla képp ku fi ñak alalam rek yalla wutalal lako bi jaay seydil bu jëm ki nga xamé nak mo top ci seydi Boukar momi tamit mi ngeen ko su jotaay bi wax deug na yalla muy cheikh Mustapha Niass xamna di ngeen deug kaddom bala guddigi di sori momi tamit ndaw la xamne ay mamam ci li lañ nekkon du ci dox du ci wax ñoomi tamit biñ magge ñu daldi sol sen daldi bayyi sol sen manto bayyi ñu wëyal daawa bobu len indi ko fi ci bitim rew man legge leg ma jang fi ci xam xam yo xamne suma deme Afrika fa mel la ma nek duma koy deg fofu wax deug yene neex yalla ñoomi tamit ñu ngi wuur Europe yeb di make sure spread nañ Islam spread nañ tariixa bi spread nañ faydu bi be ndaw yeb jot ci tabarakallahu ñess yalla sen taxaway yaga sen liggey refetna xamane bu maulana cheikh ibrahim ñess tay ci zahir lay waxe ñewon do len defalat sen togaay ndax ci liko neex ci lolu ngeen nek baye daf daan wax ne buñ ko oyé liko doone senegal be china pour tontu ben xam xam rek jaral nako mu jël on monem dépassam pass dem fofu régler masala bobu ñewat kon ñi da ngay xander bu daano demé ci war waccana waxon nako dem dina ko waxat tay do mi ñay do ko ñaanal reuy gudde fan nga koy ñaanal ndax ñay bu gudde fan re faaw mu reuy lolu moy baxam ñom tamit ñu ngi def sen efforts luñ mun suba ak ngon gudde ak becc di ek avion yi di wacca ngir mek son spread nañ dawa islam bi tassara nañ faydu fi ci bitim rew wax deug na yalla bi xalé yépp nam yalla xalé yépp mar yalla kon sen taxaway yalla na yaga ñess ñu ngi leen di ñaanal bu lolu passé cheikh imam hasan ñess momi tamit di ngeen ko deug mom borom xam xam la momi tamit ndaw la zikkar kat la waxtu bu nek rek mo ñun ñoy nek fi taral jotaay bi neexal jotaay bi kon momi tamit di ngeen ko deug ci kanam insha allah rabbi ci ay zikkar ak ay kalima cheikh ahmad tidiane ñess momi tamit dañ koy ñaanal yalla yalla def ko mak wax deug na yalla comme ni mo waxon rek kuy sa mam maulana cheikh ibrahim ñess radiyallahu ta'ala ak lo meuna janga subject bo meuna janga li moy nek foundation bi moy islam mom mu ngi dem university di janga waye bo len ko degge mo ekati khasida mamam yoy di ngeen xamne foundation bi degeerna baat bi tabarakallahu yalla may nako ko momi tamit xamna ñom suma serigne suñ toge gestu gis ay sen dom sen set di def li degg dañuy delu war ci lu bay waxone ma ngi sante yalla bi nga xamé ne suma mbot jermelu jermet ñu degul olof moy baren jigen bo xamne dafa baren mënul jur dom baye lolu daluko wax deug na yalla
kër bay wala ñañ bay ko ci xëc rek jégeñal ko rek mo wala xam xam yi way ndëk ak way mujjë tabarakallah ñu leen di ñaanal kon bala guddigi di yagga mbokk yi amna gan yi nga xamne jogé nañ ay barab yi soré soré suñuy doomi sëriñ ñu ngi tok ni téma dé ñu ngi tok ñom tamit jogé hambok ñom sida badjen ay wa mariam ñess machallah djoboti baygi dal yep ñu fi at bu jot mo ñun ño fi nek mak dafa xawa ñew ma xawa nax tuti fatte touri way dal tudde na ñep machallah am nañu joge be london ñew man mi ci la bok ñom fatou diagne ñu ngi ni ñom hadissa xo ñu fi oncle moussa diokh ñep nga fi machallah ñew gamu gi rek mo len indi mbokk yi ku nek xamna ne amna ko xamé daf daan feej fi ci jotaay bi fukki at ak ben yi nga xamné ñu ko def gamu gi musu ko outé tabarakallah muy kan maulana cheikh ibrahim baycham nga xamné moy suñu serigne mo ñu yar mom ak wa hanover ño bokkon sos jotaay bi ku nek xamné al hadji badou seka di brodam di magam moko yar cheikh baydjel tawam dal di koy tuddé oncle badou seka koku nak mo waccu liggey mo genn adina ñu yobu ko afrika pour tutural ko fa mom cheikh bay mom moko yobu ak soxnam adjaratu nga siré kon serigne bi bal mo commencé dina doxé dog ñu ñaanal koku nga xamé moy alhaji badou seka mo nekkon baye daïra ansaruddin ndaysan yalla yalla yok léram waye cheikh bay baye won ñu wét mu ébal ñu ko xamne ci mom la baye ko di domam di seyna bu cham momit mu joge be london ñew teewal fi bayam wax deug ne yalla ndax cheikh bay jotaay bi munu ko baye rek mu deme nonu mu ñew te jeexi te lam du fi feñ motax mu ebal ñu domam nga ne la tok seyna bu cham ñew teewal ko fi ma sha Allah seyna bu welcome bu lolu passé kon ñu jox cheikh ahmed tidiane mu ubi ak aya alquran be pare ñu continue jotaay bi inshallah bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ma kana 'alan nabiy min haraj فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم الفاتحة الفاتحة بسم الله without wasting much time we would like to hand over the microphone to Brother Yahuza to talk on behalf of our brothers. Bismillah ya Sheikh. Suñ mak Cheikh Ahmed Tidiane Seck mom ndaysan mo ñu yar ci banjul welas li mu ngi ni tok andak kilifa gi bala danso mom ñepp min nañ ko ci jotaay bi joge na be Edinburgh mu ñew inshallah Fatou Diop moy jabari Cheikh Baye Nazir momi tamit at bi jot ngeen gis ko fi mu ñew ajratu khadisaho musuma yaay mariama sen momi tamit mu ngi fi musa sar ci sasi mom tamit dafa joge be london jotaay bi rek moko indi mu ñew indi cameraam bi mom moy jinne cameraman nak ñi ñepp seen camera yi chaaxam la musa rek ko fi man tafa cham momi tamit talube la ci keer gi ñewna joge Peterborough sala ndjay mom at bu jot ngeen gis ko fi machallah momit ñewna suñu sister ajaratu mamnar sek momit tamit mu ngi fi fatou aji fatou djagne momit tamit mu ngi fi joge south end in uk ak bana job momit tamit joge stockholm sweden ñew ak fat sala momit tamit joge stockholm ñew xamna as time goes on guddigi di gëna démé rek ñu introduce inen nit ñi kon ñu jox Yahuza bismillah ya sheikh alhamdulillah
wal abdu lillah wal izzatu lillah wala hawla wala quwwata illa billah alhamdulillah allazi laysa kamithlihi shay'un wa huwal wahidul fardul samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyiduna wa habibana wa muridana wa muridina wa nabiyyina wa maulana muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi alazim wa radiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim wa radiyallahu ta'ala an kutubul maktuma abul abbas shaykhuna ahmad tijani sharif radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin wa radiyallahu ta'ala an halifatihi ala al-itlaq sahibul waqtihi kamush shariha wal aqiqa kutubul maktum gaus samadani ashaykhuna al-hadi ibrahim ibn abdullah nyes kaulahi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hallu ukratan min lisani yafqahu qawli rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar amma ba'du ihwatul iman akhiba fillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Dear brothers and sisters in Islam, after thanking God, we have the opportunity to have microphone to thank everybody who is here this evening in this gathering. Everybody is welcome. First of all, we thank all our sheikhs to having every year our time and to respond our calling whenever we call them. Alhamdulillah, may Allah bless them. We are greeting all our women who support us in every corner to reach in this kind of gathering. Alhamdulillah, may Allah bless them. I get the opportunity also to thank all my brothers here in Hanover and Bielefeld to be organizing every year this kind of maulidi. Because when you find yourself in such gathering, you have to say Alhamdulillah. Because in such gathering, to find such gathering nowadays in Germany, especially in Germany, is not easy. We know that. But Alhamdulillah, God give us the opportunity, time, healthy to reach this gathering. We have to say Alhamdulillah. After that, I have to thank all my mukaddams who travel far away. We have a mukaddam from Bonn, Sheikh Abubakar, is here in my right side. We have mukaddam Malan Kamilu from Bielefeld. We thank them for their support. We thank our mukaddam from Hamburg, Malan Arun. May Allah bless you people, inshallah. We are not going to take too much time because of the sheikhs are waiting, inshallah, for us. We thank everybody and may Allah bless everybody. We hope and we pray Allah to be giving us the healthy to see each other, inshallah, next year. Bikram to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Akuli kawli haza wa astafilawli wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammad ibn Abdullah. وعلى آله وصحابته الذين شادوا الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم البرزخ المعلوم ممد الأولياء لدى حضرة رب الأرباب مولانا أحمد بن محمد النتجاني وعن خليفته المطلق ووارث سره المحقق صاحب فيضته العظمى غوث العباد نفع البلاد ياقوت حق روح المعاني مولانا الشيخ ابراهيم مولانا الحاج عبد الله رضي الله عنهم اجمعين يا همة الشيخ
احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظهر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dan dajé ta dajé bi dara waral kul may nemé ko ante ci yalla bëggante ci yalla joxante suñu alal ci yalla jekkiante ci yalla te lolu yépp yalla dara warul ko way waral na bopam ciofelam ci ñooñu alhamdullilah ñu sant yalla ci lolu baax waye dajé benen yoon pour bëggé yermane yalla gu mag gi ya xamne alquran mo lañu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un ya xamne dajé waxtane yunt yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya xamne wax nañ ne fuñuy dajé rek di wax waxtane ñu bax ñi yermande yalla da fay wacc kon nak bu fekke ne dajé di waxtane ki nga xamne ñoñu buñ baxé ki len may bax mom la amul ben sikine amna yaakar bu werna insha Allah buñ dajé yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam da tew ak ñun te yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bu tewé ak ñun su boba man nañu sipp suñuy bakkar ci karamam na alquran neena ni walaw annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfir lahum rasuluhu lawajadallaha tawwaban rahiman bu fekke dañu toy suñu bop digel yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam balu yalla yoonte bi sallallahu alayhi wasallam balu ñu yalla su boba yalla dañu jéggal kon bu fekke ne tay dañu taxaw tok tay fi ci hanover di garlu wante waxtane yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam amul ben sikine yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam dara tew ak ñun su boba lolu yaakar bu reey la kon motax ñun ñep nañ am yaakar ne insha Allah suñu soxla yi dana faju suñu bakkar yi dana sipeku ci barke yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bala ñoo sori ci waxtan wi nak wala ñuy sori dañuy and ak ki nga xamne deug deug sal bi min ko bax muy suñu mag sayyidi ali ibn al khalifa al hajj abdullah ibn al sheikh ibrahim yas radiyallahu anhu nga xamne dootul kuñuy presenter fi ci sal bi nak kuñu xam la sal bi xam nako bu bax yag na fay joxe xam xam yag na fay tew mom kenn and ak ay rakam wa yag na fay tew and ak sax wajurum sheikh mohammed al makki ibn al sheikh ibrahim radiyallahu anhu mi nga xamne tay deug deug mom moko fi tewal ak ay rakam and ak cheikh ahmed boukar ñang mi nga xamne momit dootul kuñu presenter insha allah ci kanam legui dana wax ta bu waxe ñu xamantone dana ko xam waye ñu xamone dana gëna doli ak xam ci mom insha allah and ak domam sayyidi hasan ibnu sayyidi mohammed al habib ibnu khalifa al hajj ahmed ibnu sheikh ibrahim radiyallahu anhu ak suñu dom bi nga xamne mo la jang al quran legui cheikh tidiane ibnu sayyidi mohammed al habib ibnu khalifa al hajj ahmed ibnu sheikh ibrahim radiyallahu anhu ni ngi nuyu suñu ma sha Allah suñu jigen yi tok suñu domi sayyida maryam bintul khalifa al hajj ahmed ibn sheikh ibrahim radiyallahu anhu mi ngi ñew and ak domam fatuma zahra domi suñu mag sayyidi muhammad al habib jige ba espagne ñew bintul khalifa al hajj ahmed way ba tay mi ngi fek gox suñu mag sayyida fatu bu domi suñu bay al hajj muhammad al hajj hussein ibn al hajj babakar ibn al hajj abdullah waye ñi ngi and ak sayyida zainab mi xamne mom ken dootu ko presenter fi ci hanover waye ci rupu yeb lay wax ma sha Allah ndax seen taxaway bu rafet ak bajinam ñi ngi and ñom ñep ma sha Allah ñu and ak ñun ci guddigi ni mbokk yi ci yalla dañuy commencer rek insha Allah jox suñu mag sayyidi ali ibn al khalifa al hajj abdullah ibn sheikh ibrahim radiyallahu anhu mu ubil ni jotay bi ci min qabliha bi nga xamne mom lañuy terto yunt yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xamne amul ben sikine buñ ko jangé rek yonent bi dana dugg ci and ak ay sahaba mu gis nañ ko alhamdullilah gis ñu ko timit nañu woor ne mom dugg ci na ci jotaay bi kon insha Allah ñu and ak suñu mag ci tahliyatul rabi'i insha Allah ñu ñep ñu tewlu ko bismillah sayyidi من قبلها تبت في الظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق ثم بط البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق مطهرا تركب السفينة وقد الجم نسرا وأهله الغرق وردت نال الخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق
تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى علم بدا طبقه تحتوى بيتك المهيمن من حند فعليا تحت نطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي نور وسبل رشاد نحترق اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل رشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق أيروم مخلوق ثناك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل يا قدر يا خدار يا عظيم متى يبدو في الداجيل بهيم جبينه يلح مثل مصباح الدجى المتوقد فمن كان أو من ذا يكون كأحمد نظاما لحق أو نكالا لملحد أغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلوح ويشهد وضم الإله اسم النبي إلى اسمي إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمي ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد تخدب الناقة الأدمى متجرا بالبرد كالبدر جل ليلة الظلم وفي عطافي أو أثناء بردتي ما يعلم الله من لين ومن كرم إن الرسول لسيف يصطدع به مهند من سيوف الله مسلول وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمال اليتامى عصمة للأرامل يلوذ بالهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفاضل دع ما دعت النصارى في نبيهم واحكم بما شئت ما تحن فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي لو ناسبت قدره آيات عظما أحيس محين يوت أدارس الرمم لم يمتحنا بما تعيل قلبي حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم أعي الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد في غير منفحم كشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكيل طرف من أممي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم يا منتسلوان بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساقط ومن له الحسن فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل وسلم على من فاتحيته لبجيع الإجاد براءة السلال ومن خاتميته براءة المحكم الكمال اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروش مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضي وترضى بعنا وعن والدنا وأزواجنا وذرياتنا آمين يا رب العالمين لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجباه إنما كن منهم فلي بحبهم عز وجاء فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة واختم لنا بالخيرية من لا لنا رب سواه
تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبو بها مؤملي تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبو بها مؤملي يا ربنا صل على من قال لنا ممن على على السماوات العلا بإذن ربي العلي يا ربي بملك صفي بمنطق بريء أقب يا مؤملي أهلا بشهر المولد شهر العلا والسؤدد شهر النبي أحمد شهر ربيع الأول تهنئة ربيع بملك صفي بمنطق بديع أقب يا مؤملي قد خص بربيعي إذ كان كربيعي للأرض وشفيعي بكل خطب معضل تهنئة ربيع بملك صفي بمنطق بديع أقب يا مؤملي أهلا بشهر الفرح شهر الذهاب الترحي وفخرنا والمرح شهر النبي الأفضل تهنئة ربي بملاك صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي شهر الفلاح والسرور شهر بساد الدهور موشح بين الشهور متوج مكلل تهنئة ربي بملاك صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي أهلا بشهر الفاتح إغلاق كون الفاتح من خص بالفواتح وحاز خاتم الملل تهنئة ربي بملاك صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي أهلا بشهر الخاتم شهر النبي قاسم وفاتحين وخاتمين وآخرين وأولين تهنئة ربي بمراد صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي أهلا بشهر الناصر للحق شهر الدامر بالعرف شهر الظاهري بكل وصف أكمل يا ربي بمرات صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي وقد كفى كلها أعبى وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل تهنئة ربي بمرات صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي فيا لها من خطة جوابه في الحطة من ربه سل تعطى واشفع لدينا تقبل تهنئة ربي بمنطق صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي أهلا بشهر المصطفى صفة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل تهنئة ربي بملك صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي وشهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل تهنئة ربي بملك صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي شهر الذي أثره إله واختاره من حبي خيره عند انقضاء الأجل تهنئة ربي بملك صفي بمنطق البديع أقب يا مؤملي شهر الذي ما ساقط ومن له الحسن فقط
عليه جبريل هبط بكل نور معتلي يا ربي بملات الصفيق بمنطق البديع أخاب يا مملي ألا بليل 12 في ويومه الأغر وطيب ذلك سحر والنور أفقه الجليل طريات ربي بملات الصفيق بمنطق البديع أخاب يا مملي ألا بكل ما ظهر من خارق يعي الفكر في كرافع البصر إلى مقامه العلي تنيات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن وما رأت من عجاب آمنة حين النصاب سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهلين تريات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن كما تدل الزهر كما ترى القصر فيه وحل الكسر بالصنم المجدل تريات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن وغادت البحار وجفت الأنهار من أجلي والنار قد طفئت من خجلي تريات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن وجنهم في نكدي لرميها بالرصد وعزلها عن مقعدي من أجل خير رسلي تريات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن ورنة الشيطان جر عظيم الشان من أوضح البرهان لعظم ما به ابتلي تليات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن قد من ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل تريات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن وسابع الولادة ومات أسادة من وفق ما أراد إلهه في الأزل تريات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن ألا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لمعنى الاسم من جده لينجلي تنيات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن بحمد الأولين والآخرين فكان ذا يقينا من الكريم المفضل تنيات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن ألا بيوم اثنين مولد ثاني اثنين مبعث سر الكون مقدم المبجل تنيات ربي بمرات أهلا أكرم بيوم صار 20 واستنارا لمن حوى الفخارا وغفرة من منزلي تنيات ربي بمرد زبي بمرد خابد أخبها مولي أهلا بشار النيسان مولد خير إنسان قدوة آل الإحسان والكامل المكملين تنيات ربي بملات سفيه بمنطق البديع أقب يا مؤمن
قد تمت الآلي بعدة ليالي في زينة المعالي كالجوهر المفصل تنيات ربي بمرات سبيه بمنطقه تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبو بيا مؤملي تهنئة ربيعي بمراتي شفيعي بمنطق البديعي أبو بيا مؤملي أبغي بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضل حب ربه ومن رضاه أملي تنية ربي بمرات سفي بمنطق البديع أبغي بها مؤملي أبغي بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضل حب ربه ومن رضاه أملي تنيات ربي بمرات سفي بمنطق البديع أبي بها مؤملي أبغي بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضل حب ربه ومن رضاه أملي تنيات ربي بمرات سفي والختم لي بالحسنى والجمال في الحسنى لدى المقر الأسنى مع الرفيق الأفضل تنيات ربي بمراتي سفي بمنطق البديع حق بيا وكلنا وليا وناصرا حفيا لا نختشي غويا بجاه عبدك العلي تنيات ربي بمرات سفي بمنطق البديع حق بيا مؤملي صلى وسلم الإله عليه أفضل الصلاة ما دام كونه الإله من أبد لأزل تنيات ربي بمرات سفي وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل تنيات ربي بمرات سفي بمنطق البديع أبي بها مؤملا بجاهم يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر آمين وعمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدار ما أفات الكدرة آمين أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخيار آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق للحق والهادي صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم جزاك الله خيرا يا شيخ في مولد بو أم صلو بولا بكاي غودي غاغي سوكو تامبالي ناك waye xam nga rek kuy lim do djum sax waye do meuna matal amna ñuma akasi fi mo tok ni suñu raka chat mu ndaw denso momi tamit bu nga joge be Sweden gamo gi rek moko taxa jog ku nek xamna lolu amna ay media houses yu nek ci Europe gi yeb te nek Gambia ñu ngi fi tay li nak ité bu reuy moko mun alhamdulillah voice out digital ñu ngi ni jakarlo man salabuya Jiteko, mom at bu jot mu ñew Gam United TV muy television bo xamne moy bëggal mag ñi di bëggal ndaw ñi bëpp mbir ci diaspora bi gaay ko woné ku am roku di ko mëna sétane fofu ay programme am solo mu ngi daw ci Gam United TV ñam itam ñum fi Elite Media Fatmata Koka Jiteko mom itamit mom at bu jot mu ñew gis ngeen ko mom ci dembala tambali di def live beteji mu am ak serigne bi jotay bu yatou machallah cheikh mustapha lola ak awawali ndaysan koku cité alburi ndjay la momi tamit mu ngi joge be angleterre
ñew fi at bu jot mu ñew man nak dama def erreur Abou Bakar ndax ku dugg ci kër fekk fa yaay nuyu ñepp rombako lolu musiba la yaay tijaniya brotherhood di yaay daayira bi di ajaratu ayda sey mom nga xamne mo jité jigen yi gis ngeen sen asabi yu rafet yi ma sha Allah ak ayda lamine ñoñu wax deug na yalla sen liggey rafet na demba ba legi ñu ngi bernel gan yi ayda sey joge be Birmingham in UK momi tamit indi wala delegation bu re xamna di ngeen ko deug bala guddigi di jeex inshallah rabbi cheikh mustafa ndax borom xam xam la domi maulana cheikh ibrahim yas radiyallahu anhu la doylo wu rek ci askan da domi cheikh ibrahim la waye domi cheikh ibrahim pour mu deug dafa am lu koy waral moy xam xam ak djub tagu ci tanki nga xamne maulana cheikh ibrahim yas radiyallahu anhu sala nekkon gannaaw bo xamé né feñ na ci feñu wayu rafet yoyu ci domi suñu badjen sayyida ruqayya mi nga xamne ñepp xam nañ ko ci domi maulana cheikh ibrahim radiyallahu anhu way di borom xam xam bu mag ci domi suñu wayjur alhaji omar ñang domi sayyidi alhaji maabdu ñang domi sayyidi ahmed bukar ñang radiyallahu anhum ajma'in dafa gor gor lu jang alquran ba mokal ko ci ron ay wayjuram jang xam xam duggu ci école yi nasrani jang tuwab ba am bac ci senegal duggu ci université bu dakar cheikh anta diop jang fa ba continue dem fi nga xamne moy france jang fa am fa ay diplome yu kawé continue dem fi nga xamne moy angleterre difa jang di jangale di yere xamne mission maulana cheikh ibrahim radiyallahu anhu moy li alquran ne man ahsanu qawlan mimman da'a ila allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin mu continue ci ligey bobu nonu ma sha allah di bind ay tere di talif ay tere waya rawatina li nga xamne mom moy waxi mamam cheikh ibrahim yas radiyallahu anhu nga xamne baye plimam arab la won ci arab la bind muy jël waxi baye diko toxol ci arab diko yobbu ci li nga xamne mom moy lak français waye ba tay lak mi nga xamne moy lak anglais pour meuna yombalal ñi nga xamne ñom amuñ xam xami arab ñu meuna xam waxi maulana cheikh ibrahim yas radiyallahu anhu téré yu bari wala bok ci way baye yu bari toxol nako jëlé ko ci lak arab yobbu ko ci lak français ak anglais ma sha Allah amna ay projet yo xamne ba legi mu ngi ci ndax amna ben insha Allah ben ligey bo xamne mu ngi ci dundu mamam cheikh alhaji abdullah nyes al kabir mi nga xamne moy wajuri maulana cheikh ibrahim nyes radiyallahu anhu mu ngi ligey bu reuy ngi ko ñaanal yalla ñun ñep yalla defal ko ci tawfiq comme nim ko daan defale tawfiq ci passé insha Allah dañ koy jox rek mu jangal ñi lenn ci dars yi nga xamne mom la fi daan joxe at bu jot gamu du dara lu may ni tok jangale dund yonnti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yonnti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moy école bu mag bi nga xamne lepp lo xamne jël nañ ko ci mom rek amul ben sikine baxna lo jël ci mom lu bari bari da ngay wax ne su moy gon gëna yok waye lo jël ci mom rek baxna te école bobu nonu insha Allah Cheikh Ahmed Bougar sila fasiyene djukki lenn ci école bobu nonou pour djox ñu ko te lolu mom moy gamu ko Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxe ne gamu moy ñu gor gorlu ba xamne buñu em ci lek yek nani rek waye buñu dem ñu yobale ci jang yi xamne jangale nañ ko ci dundu yonnti yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci bax gim baxone tabe gim tabe won manona dimbele ko xamne dafa ñak kep ko xamne da nga amone soxla mu dimbele la waye kep ko xamne dang ko toñon manona fayeku du fayeku jegal la yoyu ay jikolo ci yenn ci gom yi nga xamne te mom lañu yalla roylo parce que laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir kon nak ñu baña guddal ñu jox suñu mag al ustaz cheikh ahmed bukar insha Allah mu jangal ñi dars ci anglais parce que ñu bari ci salle bi ñu fi tok ñom degguñ suñu lak bi nga xamne moy suñu lak national muy olof su boba bu jele
dars joxe ko ci anglais dana am njirign te dana ag ci ñi xamne deug deug bay nañ seen ité yeb ñew pour mëna jang ci ndax gamu du dara lu may pour jang ci dund yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam la kon ñi ngi jox seydi ahmed bukar diko ñaanal tawfiq their name shall be muhammad all of them ana tufayluhu wa ibni musammahu he named his children after him. He praised him in dozens of poetry books. He imitated him in both deeds and words. As he said himself, إِذَا سَارَ خَيْرُ النَّاسِ سِرْتُ وَرَاءَهُ وَإِنْ حَلَّ يَوْمًا فَالْمَسِيرُ بَعِيدُ When the best of mankind is walking, I follow in his footsteps. When he's, wherever he stops, I shall no longer move. Before going any further and address the main topic, which is the youth and Islam, I would like to just read part of a poem called the letter Ta of his collection of poetry, Sayyid al-Qalb, the last collection of poetry he wrote, praising Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. He said, O my soul, you may indeed rejoice for treading the soil of the best of mankind, drowned in his light. Your pilgrim staff do throw and reside where from your wishes are fulfilled. Why then cry? Why then cry when the union is consummated, the alliance not firmly tied? Why this misfortune? My real image, if taken, would be that of the beloved, my only source of happiness. I love but him. Never would I love another one. It is him, Mustafa, the best creature, Ahmed, my heart's guardian, the nourishment of my soul. I am always under his shield, and him who tries to harm me is but serving my well-being. In Mecca, between Safa and Marwa, in Khaif and the Holy Station, at the Holy Station, the messenger's splendor blinded my view. At Hira's cave in Muhassab, I enjoyed the Prophet's company, Allah's servant, Ahmed, the last messenger. For my only source of love is the Hashimi one, the true guide, Allah's confidant, his help, the praiser in chief. Two people who love each other for the sake of Allah, a man who is invited to sin, but declines, saying, I fear God. One who spends his charity in secret without making a show, and one who remembers God in solitude, so that his eyes overflow with tears. Let us be aware of Shaitan and his stratagems. Because we can remember that in the Holy Quran, Allah narrates to us the challenge that Shaitan laid before him. قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْوَدَنَّ لَهُمْ صِرَاتَكَ الْمُسْتَقِيمِ Satan said, because you have put me in error, I will surely sit in wait for them on your straight path. So Shaitan will try by all means to mislead us, especially the youth. From early days of revelation, Islam has set up an ethic code to correct injustices against the weaker elements of the society, especially children and youth, protections of the fortis, protection of the daughter who was killed at birth, protection of the slave girl. Abil Arqam, Sa'd ibn Abil Waqab, and Asma bint Abbak, they were 17. Mu'az ibn al-Jabal and Musa bin Umair, they were 18. Abu Musa al-Ash'ari was 19. Ja'far bin Abi Talib, he was 22. Usman ibn al-Huayris, Usman ibn Affan, Abu Ubaidah ibn al-Jarr, Abu Ubaidah and Abu Huraira, and Sidna Umar, they were between 25 and 31. So those close to the Prophet and those who fought together with him, they were also young. So young age is not an obstacle to be pious and to be among the greatest servants of Allah. For this reason, Prophet Muhammad gave distinct importance to the youth, as narrated by Samura bin Jundab. The Prophet instructed his companions not to kill the youth of the idolaters. When Abdullah asked his father, Ahmed ibn Hanbal, what this meant, he said, because the youth are closer to Islam than older people. When we come to the fighter, it was the same when Sheikh Ibrahim first made his call.
His first followers were youngsters, between 20 and 30, mostly. In his speech for the Maulid 1966, Sheikh Ibrahim addressed Muslim youth and said, "For the youth, I thank you for all your papers. I'm here to tell you to go ahead and be in the vanguard of things. Surely the future of every nation is based on its youth, but not upon all of them. Not upon every individual, but only on the intellectual ones, the educated ones with good manners and zeal for knowledge. As for the youth lacking education and good character, they are like unfertilized seed. So make every effort to seek to acquire more knowledge, not only Islamic knowledge, not mathematics and its branches, but also be part of and cooperate with those whose zeal is to discover the unknown and unseen things of this world." Sheikh Ibrahim began by his own children, and those given to, entrusted to him, and he wrote in his travel up to Mecca, "Bijiddata jismi wal fu'adu bi taybatin wa ahli wa ahbabi bi qaryati kawlakhi ala kawlakhin من السلام فإنني أحيي رباها بالعبير المدمخ على فدية غر كرام أجلة سلام مشوق وسط طيماء سربخي فهم فدية باع النفوس لربنا فمن لي بمذكور وبالذكر مصرخي فلم أرى في شرق البلاد وغربها نذيرا لأحبابي عموما ولخخي I am in Jeddah, but my heart is Medina, the resting place of Prophet Muhammad. My people and my beloved are still in Kaulak. I am sending to Kaulak my greetings. And I'm greeting the land of Kaulak with a perfume salutation. And to the youth of Kaulak, my youth, the youth of Faida, these noble ones, these prestigious ones, I am sending a greeting full of love. These are the youth who have sold their soul to Allah. Mu nek ko xamne dama ko day wax sa su ne dama def ne mom mo fi ko xamne jaman si ragne nañ ko mu nek ko xamne nit ku bax la mu na jele prisoner si prison bi ñoo indi len fi ci gamu bi kon nak tay nak duñ def rek lu moy bokk bes bi ak mom naka nga dundé li nga ñew fi tay for the first time Bismillah minas shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim fa ma taxana di sante yalla rek na jetaay yu melni gul ci yalla baxé ba nga ñew sé dang ko ressenté yalla ba paré lima fi gis dal na suma hel trop ndax ma sha Allah li duñ ko daan di am ñu togué ba légui pour yalla fu nekk ci adina ci victim rew ñu diko fa def ñu del rek di sante yalla ñu ñaanal nak ki nga xamantene ma sha Allah moko door Yalla may ko mahama bi be Maulana Sey Ibrahima ñi seel ko bopam ñu contane nak torop ñun ci liñu gis parce que c'est le first time pour ñu ñew way dal na sun xel ba nga xamantene suñu waxtaan sa dañu naan ali duñu rawati so ñu se sante yalla bu baaxa baax liñ fi gis mo dal sun xel to count the noble ones point that ñi jeena tak comme niko ajeratu the first ones and rightly guarded waxe rek So let us urge ourselves and our youth present tonight.
We are going to be able to do this. Ñu ngi ñaan yalla dal yalla yowmal ñuko at bu jot ñuy ñew diko fekke te suma ciub bi na yamako dik Allahu ya Allah ala ala ya Allah ala alhamdulillahi rabbil alamin ala ala tan nañu ba ñu ngi ziar yi fi nek ñi tay di sante ko yalla diko sante suñu yëneente bi sallallahu alayhi wasallam di kontane ci bir bi di ñaanal yalla ñi ñi koy def at bi bare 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 ñi ko tekk ñi ko taxawal yalla nañ yalla yok yalla yok ko xamne ni ni parti saxo bëgg nañ ci wolé ko ci groupe bi yalla nañ ci yalla yu bal jamm yalla ya def jamm fi ni lepp luñ fi ñaan yalla ko yalla nangoo bakr sidiyar rasulullah sallallahu alaihi wasallam commencé na ci jangale maulana cheikh ibrahim sallallahu anhu ci yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam da ngay degg ci waxam nga gis bay radiyallahu anhu ni bëgge won yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waye amul ci bëgg yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waye daf ko xamoon waxna ne wa uhibbu sallallahu alaihi wasallam wa a'rifuhu ma'rifatan law adraktu wa hayyan wa sahabtu lama zadani fi zainika walhamdulillah bëgg na yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam xam ko xam go xam ne bu fekkone dama and ak mom dund ak mom bokku ci sahaba mi ñaar yi ben ci jokk kon bu fekke ne cheikh ahmed dafa ñew commencé ci wax ci mahabbatu cheikh ibrahim radiyallahu anhu dugu ci diwan bi wax ci tag yi nga xamne baye radiyallahu anhu mu ngay tag yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xamne xam xamam cultuream lepp mom moy feñal dund yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ak taguko nga xamne waxna la thaqafatu ibrahim wa al-ilm kulluhu madihu imam al-hashimi wa fadlu u fekke ne ci lolou la commencé deug deug nga xamne ñun tay ci buntu mawlana cheikh ibrahim radiyallahu anhu lañ tok pour mëna jangat dundu yonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam kon amu ben sikina cheikh ahmed ibilna serigne bi sayyidi ali buntu mu commencé jangal pour jangal ji ci dundu yonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam cheikh ibrahim dundam yeb yonte yalla muhammad la gamu naka jek cheikh ibrahim dafa bax dafa tabe dafa taru waye gamu su joté da fay gëna yok ndax deg nañ suñu wajuri ku melni cheikh mohammed al amin daf koy netel toujours ne baye limi bax bax yeb gamu da fay gëna bax loko laaj rek daf la koy jox motax ñom da ci nane profito occasion su gamu ñëwé lepp luñ am ci solo dañ koy wax serigne bi ndax du gantu ci wéru gamu motax mu ngi ndokel bo nan hani ad li ibrahim allah hilaluhu nga xamne lolu yaakaar na ñun ñëpp kep kuy talib baye mokal nga beyti bobu ak mané da wax né wéru gamu bu téro mom xolam da fay contane da fay neex waye dundum tim da fay té lolou motax cheikh ahmed commencé di wax ci beugël cheikh ibrahim radiyallahu anhu ci yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam waye jar fa nak continuer waxal ñi ci ndaw ñi ndax ndaw ñi ñom ñoy ñe xamna ñoy avoir ëlëk ndax amu ben sikiné insha allah bu fekko ni l'islam bi mi ñew wacc ci ay ndaw bu ko don du am ben yaakar waye bi mi ñew ci loxo ay ndaw la jaar lolou motax ndaw yi man ko tié parce que ndaw mo am katan ndaw mo am dole man ko jallale mu meuna continuer ci ay yenen ñi xamna ñoo ñew ci seng naw kazalika timi day gis na faydu bi mi ñew non seulement cheikh ibrahim radiyallahu anhu mom ci mom sax ci ay atam bu mag rawati na ñi xamna ñom ñoko waron ñu upp ci ñom ay ndaw lañ ci ay at motax nga war nañu gëna bayyi xel ci ndaw yi gëna jangal ndaw ji gën leena préparer parce que fi ci europe jafena xatna te tuba bi mo ñu upp dole waye war nañu gor gor lu ba xamne xalé yi ñi tegg leen ci yoon wi nga xamne moy yoon l'islam yoon wi nga xamne suñ ci teggo amu ben sikine moy siratul mustaqim buñ ci tege dina ag ci yalla mo rashid ahmed ñu lay gëreem ben yoon jazakumullahu khairan deug deug dars bi jot na gatt na waye ma sha allah jott leena yalla yalla fayante ak yow yalla yalla yokku la yalla gën la degeural yalla bo dañ mukk bokku ci nga xamne pe bi daf leen ni pougré wu ci yeneeni pe nga nek tar ñaar ko bi jaa rasulullah wa bi jaa cheikh tidiane radiyallahu anhu kon ñi ngi jallale microphone bi jox ko suñu dom cheikh hassan inshallah ay quelques minutes mu yëngal salbi ci zikrullah bu ko defé inshallah ñi xamné am nañ kaddu ñu leen wara jox leen ko bala serigne bi commencé li nga xamné mom moy gamu inshallah
لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا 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 الله جماعة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Allah, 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 All
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi a'azzana bil islam wa akramana bil iman wa sharaha sudurana bil qur'an. وصلى الله على سيدنا محمد أفضل الخلق والإنسان. صلوا على قلوبنا محمد فهو شمس دين الإسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وأسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. آمين. الله عز وجل sagt im heiligen Koran al-Karim nach den Worten Bismillahirrahmanirrahim, Allah und seine Engel al-Malaika sprechen Salawat auf den Propheten sallallahu alayhi wa sallam. O ihr, die ihr glaubt, o ihr Gläubigen, o ihr Muslime, sprich nur als Gnade gesandt für das gesamte Universum, für den Muslim und den Nicht-Muslim, für den Araber und Nicht-Araber, für den Reichen und den Armen, den Starken und den Schwachen. Ya Rasulallah, medet ya Habiballah, medet ya Nabiallah, medet ya Nur Arshillah, medet ya Rahmatan lil Alamin, ya Habiba Rabbal Alamin, sallallahu alayhi wa ala kulli Rasulin Arsala. Al-Imam al-Shafi'i rahmatullah alayhi sagte: Ich wünsche mir, ich habe den Berg Uhud in meiner Hand und gebe ihn für den Maulid des Propheten Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah für diese Ni'ma, für diese Maulid Rasulillah, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rasulullah alayhi salatu wa sallam sagte doch, man zara qabri wajabat lahu shafa'ati. Wer mein Grab besucht, für den ist es eine Pflicht, dass ich für ihn Shafa'a, Fürbitte spreche. Wir haben nicht die Chance, den Propheten sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jederzeit zu besuchen. Aber dieser Maulid ist ein Besuch an den Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Sallu ala qulubina shafi'ina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi ajma'in man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din. O ihr Muslime, O ihr Muslime, ya ayyuhal Muslimun, wir haben jeden Tag Maulidi Rasul in unserem Herzen. We have every day the birthday of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. عندنا موجودة في كل يوم مولد رسول صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. Zum Schluss die Worte eines der Ahlul Bayt, Imam al-Sayyid Muhammad al-Baqir alayhi salam wa radiyallahu anhu wa karramallahu wajha. Er sagt, die Liebe zu Ahlul Bayt, die Liebe zum Propheten alayhi salam ist Iman, ist Glaube. Und der Hass zum Rasulullah und der Hass zu Ahlul Bayt ist Kufur. O ihr Muslime, Allahu Azza wa Jal schickte den Propheten Sayyidina Nabiullah Nuh alayhi salam auf das Schiff mit dem Propheten Sayyidina Nuh nur Muslime, nicht mal alle seine Kinder durften mit auf dieses Schiff. Alle anderen Menschen sind ertrunken. Und Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sagte, O ihr Muslime, seid mit meiner Ahlul Bayt und mit mir. Und ihr seid wie die Sahaba von Sayyidina Nuh alayhi salam. Und seid nicht mit meiner Ahlul Bayt, dann seid ihr wie diejenigen, die nicht auf das Schiff durften, von den Propheten sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursaleen sallallahu alayhi wa sallam walhamdulillahi rabbil alameen. Amin. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad Taha al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة عندك يوم القيامة عندك يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل عالم يا رب العالمين. اللهم صل على سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على إمام المرسلين. اللهم صل على حبيب رب العالمين وصل على سيدنا شيخ أحمد تجاني. وصلوا على سيدنا غوث العظم جيلاني. آمين. صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا يا رب العالمين. آمين. الفاتحة. كيف مالي لمن غديم زره جبرائيل لا من دول ليالي وعليكم من كل خلق سلام إفا خلق إلهي كيف من إله الوسال كان جران من زنه وزاك زين رجال كن من كل خلق سلام إفخاق إلى يتول كيف من إفن إرار كسلام أنا نسل من نوره متعال كن من كل خلق سلام بفخاق إلى يتول كيف من إله البهار كسلام هر
نزل من جود متعالي وعليكم من كل خاخ سلام بفخرق إله طول ليالي كيف مع لله الهلام جميعا هلوات من فداله ذيالي dañ ci jukki ñaar ñaari bind yo xamne jangat lay don pour ñun ñep waye jangat lay don itam rawatine ci jigen ñi ci fatale len taxway bu mag bi nga xamne mom lañ musti am ci jël ben ak l'islam ngir itam ñu roy ci ñooñu nga xamne l'islam buñ ko déggelé ay bax bax l'islam bu maggé l'islam bu aggé fi mu ak ci tay jigé ñooñu dañ ci am taxaway bo xamne taxaway la bo xamne bu rafet la de dama ne jigeen ñooñ nak ñaar ñi ci jël tay moy sayyida fatimatu bint rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak sayyida Umu Salamata nga xamne turam ci deug deug moy Hind bintul Mughirata mané Umu Salamata momu dafa bokku ci ñi ñëk gëm yonentou bi sallallahu alayhi wasallam bien xamene yalla wacce ne ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam wahyu nako wacce ci mom ya ayyul muzammilu wacce ci mom ci gannaaw ga ya ayyul mudassiru nako wa anzir ashiratak alaqrabina watal segid gi nga xamne ñoy ñi la gëna jégué mu ne ko nak jëkëram ci jamono bobu mu ne kon Abu Salama tale ñu bokku bi nga xamé né yëneent bi auto na ñu gëm ko ñu nekk Makka heveri né auto l'islam du fi jip du fi taxaw kep ko xamne gem nga yonentou bi sallallahu alaihi wasallam ñu lay lor di lor sahaba yonentou bi ba yonentou bi ne len digal len ñu gaday jëm habasha bi nga xamé ne ñi ñëk gem ñi gaday jëm habasha Umu Salamata kenn la ci jigen ñi nga xamne ñoy ñi ñëk gaday dem Habasha la moma Umu Habibata mi nga xamne momitam bint Abi Sufyan momitam bu jigi yonentou bi sallallahu alayhi wasallam bi jëkëram genné adina fofu yonentou bi sallallahu alayhi wasallam moko denc le Umu Salamata gaday dem Habasha ba ñi gaday dem Habasha biñ déggé né Yalla wacce na ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam saar wo xamné
biko yonentou bi sallallahu alayhi wasallam jange wa makka yeb dañu sujjot and ak mom moy suratul najmi lolu ñune bon comme wa makka legi ñom ñep dugat nañ ci duggu nañ ci l'islam kon nañ delu suñ kër yi de fekk bobu wa makka yi dañ ne yonentou bi sallallahu alayhi wasallam a li am tay musta am yonentou bi nga xamne suñ yalla yi waxtu len tudan def len di khas di len ngagne tay mu tuddu len taw ko ci ñom dara moy li alquran di wax nan afara'aytumul lat wal uzza wa manat athalisat al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al untha tilka idhan qismatun diza ñu ne bon comme tuduna sen yalla yi te qasul len moy ne bon fim nek ni kon yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam nanguna sen yalla yoy de ñu ow ñu bi yenenbi ñu ne bi yenenbi jange saaru bam jeex ñu ne ñom bi xame ne yenenbi sallallahu alayhi wasallam budan tuddu sen yalla yi daf koy tuddu di len ngagne di len khas tay nak mu tuddu sen yalla waxut ci da waxut ci ñom dara bon moy ne dal yonent bi d'accord na ci sen yalla yi legi yonent bi bim jange sar wi bam jang bam jeex wasjudu lillahi wa'budu musujud ñom itam ñu sujjot wa ñi nga xamne ñoy julit ñi nekkon habasha biñ ko déggé ñu ne len wa makkay jébalu nañ ñu ne bon légui jaratu ñuy tok habasha ñu ñipsi ummu salamata ñipsi and ak jëkëram abu salamata ñu nekk makka waye heveri continue di len lor ba wa lansar ñew commencé jébal ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam yonentou bi garal leen biram ne leen man yalla ma yoni may mo jëm ci ñep waye ona wa makka ñom nanguñ ñu ne rek xalé ñoo ñëkk juk ki ganona ndaw ci lansar ci jamono joj mo jog nako gadayal ñew ci ñun bo ñew ci ñun ñun dañ la ar dañ la taxaw ba xamne li la yalla digal dang ko mëna def ñu ne mag ñu nako yow ya sok yow ya wara wax waye dal li xale bi wax loolu yonentou bi def xam nga dañu ana xale sen dara dafa tang bi yonentou bi waxe lim nek rek xale ñono ko gadal ñool ci ñun ñun bo ñew ci ñun ñun dañ la dimbalé ba li la yalla yoni nga def légui yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam digal sahaba yi ñuy gaday ñuy dem par ben ben ba abu salamata me xamné mo doon jëkkeer yi ummu salamata gaday ummu salamata bim né da fay dem fekk jëkkeeram chamé mbokki jëkër ji ñom ci banu makhzum né ñom duñ nangul lol dé mune mom fokk mu dem fekk mi ngi amé domam salamata ñu nangul ci mom dom ji mom ñu tejj ko nako do dem tejj ko lu yagg bombu jigi dal ben way né way bay leen ndaw si yenou ko te nangu ci mom domam xatchok mom domam ba damu loxo domam bi bayileen ko mu dem fekk jeukeram ñu bayiko biñ ko baye muy dem bim ñewé ba ci tan'im tan'im tay moy fi nga xamné mom lañu wax masjid aisha fi nga xamné bo nekké makka buga umra ji fokk nga dem ba fofu nga sangu
yene pour mané ñëwaat makka pour omra ñu né ku ñu wax Ousmane ibn Talhata gis ko fofu xamné ki dafa bëgga dem Madinatul Munawwara fekk jëkëram mu ñëw yobbu ko and ak mom gungé ko bam dugg bam gis Medina mu sogg depp bayiko de Umu Salama ta ñew fekk jëkëram bi ñëw dund ak mom ay at ba atam juroom ben nak jëkëram genn adina bi jëkëram genné adina yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ñew diko jaalé bim koy jaalé ne ko da ngay wax ne allahumma ajirna fi musibatina wa abdil lana khayran minhu yalla yalla nga ñu har ci su yalla nga ñu yol ci suñu musiba te yalla nga ñu utal lu gën li ñap dama tane kon nako naxon ndax man na am jeuker jugon Abu Salamat yonentou bi nako waxal lor rek ah munako wa dana ko wax wa yaakaru man de yalla dana momay jeuker ju op gën gi ma ñak mim mu nek mu tenji bim tenje bay summi ñene Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ñew labat ko mu bañ Sidna Omar ñew labat ko mu bañ yonent bi yonne ci mom munako man dama nek dama am ñatt situation bu ñeek bi moy ne dama xawa magge ci at ñaarel bi dama am dom ay dom yo xamne dal damay bañ am benen jëkkeer mu len di xatal ñettel bi dama fiir lol te yow da nga bëri ay jabar te dal ragal na buma démé fofu dana fa def ay histoire yonentu bi nako bu fekke ne at ngay wax ne da nga xaw magge man mala mat bu fekke itam ne xalé yi la xalé yalla ak yonentum danañ len yar bu fekke firanga gi la man dana la ñaanal yalla yalla dindi lol ci sa xol de yonent bi ñaanal ko lolou dinde ko ci xolam mu ñew yonent bi jël ko nek ak mom ay fan ne ko bu la nexé man na nek ak yow cietele la jurum ñaari fan waye buma paré jurum ñaari fan dama koy jox sa wujju yi wala bu la nexé ma jox la ñetti fan monoko ñetti fan baxna yonentou bi nek ak mom ñetti fan cietele ko dem mu nek ak yonentou bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ak mom taxaway be gëna rafet bu jigen di taxaw jëkëram de wax nañ ne manam laye bi nga xamé ne yalla wacce ne ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam nam inma yuridu llahu li yuthiba ankum rijsa ahli albayti wa yutahhirakum tathiran yalla dafa namu demal suril lepp luy sobe lepp luy gar wala lepp luy ayib ci yeen wa keur yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne bilay ji wacce mi ngi wacc ci ne Umu Salamata radiyallahu anha yonnentou bi o Fatimatu bint Rasulillah sallallahu alayhi wasallam o Hassan ak Husseinu o Aliou laq len ci ben mbaji ne Allahumma inna ha'ula'i ahli bayti fatahhirhum min kulli rijsin naqi min kulli rijsin wa tahhirhum tatiran
Umu salamata ne amin. Bukine bina amin. Umu salamata. Nakon bak nakman cila boku. Muna koyau. Danga amlinga bugu damal fel takawul nale. Ne yalla ñi ñoy suma njabot ñi ñoy suma wa kër yalla nga leen labal ak labal de radiyallahu anha ñu ne itam mo wax yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam mo don kassel jigen ñi nako waw man dama gis alquran li ci gëna bëri mom goor ñi rek lay tuddu waye du tuddu jigen ñi mo ne bi mu ko yaxé lolu ci le yalla wacce إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة wa ajran adhiman manam ne julit ñu goor ñi ak julit ñu jigen ñi way gem ñu goor ñi way gem ñu jigen ñi lepp lo xamne yalla tuddal nako goor ñi ci ngeneel tuddal ko jigen ñi jang kat alquran yi sikkar kat yi ñi nga goor ñi xamne dañuy haar seen bop ba duñ nek lu moy seni jabar ak gorni xam dañuy har sen bop ba duñ nek ak lu moy seni jabar ak jigen ñi xamne itam dañuy har sen bop ba duñ nek ak lu moy seni jëkkeer gorni dekk or di jam yalla ak jigen ñi dekk or manam lepp lo xamne dal yalla tuddu nako ci ngeneel mu neel ji jigen ñi mu nekkal gorni yalla tuddal nako jigen ñi de lolu ci barke ummu salamata motax de mu nekkon ko xamne itam ku bariyan di jox bu ko yonentou bi lajan ci yenn mbir bu ko waxe yonentou bi sallallahu alaihi wasallam dana jefe lim koy wax de bokku na ci kerek umratul hudaybiya wala ganna sulhul hudaybiya ndax yonentou bi sallallahu alayhi wasallam niko qisay netele dafa tok ben bes ni sahaba yi man dama gentu ñu dem makka di umra ji fek sahaba yi xamne wa makka lañ ñi ngi namu makka lol ñu ne ko bon wajal ñun ñu dem makka moy li alquran di wax nan laqad sadaqa allahu rasuluhu ru'ya bil haqq latadkhulunna al masjid al haram in shaa allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa alima ma lam ta'lamu وجعل من دون ذلك فتحا قريبا بلا يجيخ يونت بن صلى الله عليه وسلم بيم نيوي نه دا فاي دوغ مكه تي اتام جوم بنل غناو غداي دي وا مكه نه دو في دال ده يونت بي دوغ مكه مكه يونت بي توك ني وقتان نك دي جيما هيوينو با وقتان وي باري ñu ne bon yonentou bi da fay depp ba dewen mu ñew bu ñewé wa quraysh ñom baye ko makka bam def limi def ba paré ñetti fan yonentou bi ñibi ñom ñu ñew delu soot seen kër yi yonentou bi d'accord ak ñom ci lolu de bien xamé né nak yonentou bi sallallahu alayhi wasallam def na sulhul hudaybiya ba wara ñibi wara loj comme ne wara ñibi ñune comme dafa ñoon pour umra si andiale hajjum moy gatti nga xamne bo ñewé makka di aj wala ngay umra
mom ngay ray ngir jamo ko yalla yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bim de gogwa makka ci ne bon ran du dugu makka waye defey nek ba deen mu ñewat def nu ñu wa umratul qada bim ñewé ne sahabay ko xamne mi ngi ando nak andion na hajju gatt nako ray te wotu ñu ñibi danaka sahabay ken faale wut ko yonent bi duggu ci nek fek bok mo ummu salama te ño nek monako man de ñi dama wax ak ñom way ken faale wu ma ci ummu salama te nako yow defal li nga wara def rek gennal nga loj sa gatt hajju watu ñom buñ la gisé nga def lool rek dañ ko def de yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam def loolu ñom ñep ñu watante dem biñi depp nak le yalla wacce ci yonnatu bi inna fatahna lak fathan mubinan liyaghfira lak allahumma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara ويتم نعمته عليك ويهديك الصراط المستقيم يالا ني يونتبي صلى الله عليه وسلم بل نن لا اوبيغو مات تيتام يالا بالنا لا سباكار يجيتو اك ييو يونتبي امود بكار غا واي تي نتالي بو ديفون بكار يالا ني بال نكو يي باسي اك ييو lolu fathu deug la te itam ci saru itam yalla ngoy wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina izbayunaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'azala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba wa maghanim katheeratan ya'khudhuna wa kana Allahu qawiyan 'aziza وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها وعجف لكم هذه وكف ولتأت المؤمنين وهديكم صراطا مستقيما وأخرى تحب بألاي مو ينتبه صلى الله عليه وسلم دبو légi nak lolou jafé yoy nga xamné sahaba yi jaar nañ ci bu taxuto nak ummu salamata yenn borom xam xam yi ñu né bon danaka nit ñepp danañ halaku da ndax sa yennantu bi bim ti gelé sahaba yi ne len def len li ñu bañ buñ ne saxon ci bañ gogol mbugal man na wacc ci ñom de waye li tax mbugal wacc ci ñom moy taxaway ummu salamata de dañuy netali ci qissam ñune biko yonentu bi dencé sayyida aisha comme mo amone kon kër gi ñu ne ko mu laccé na dal ummu salamata nu mel ñu ne ko jigen gënu ko taru ken gënu ko nek jongoma te ken gënu ko askanu ci quraysh lolu xawti te aisha mu ñew comme hafsatu modon ñoo bokon groupe mo ko ko hafsatu nako bayil dana dem setti bim ñewé absané ko ah mom taru na rek dal waye dal li ñu wax dal agut fofu dal agut fa nak dal la sa xel waye aïcha mu ne bim gisé ummu salamat lañ ko waxoon yépp né mom la mel ci jigen ci tar fekk nako fu té itam muy jigen jo xamné ku amon xel la
ko xamne itam ku daan baxé yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ñu né nak moy soxna yonentou bi sallallahu alayhi wasallam moy ki ci mbujje genn adina ñu né nak bi ñëwé nako ray nañ Husseinu Sidna Hussein ibn Ali ibn Abi Talib nakar wim am ci lolu danaka ay fan la ci deg tek rek genn adina radiyallahu anha moy jigen jo xamne momitam ku beuri lum dan solo lum solo ci hadith te itam wax nañ ne bokku na ci ñen ñun ñi nga xamne yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam joxon nako ndigal muy jité ay morom jigenam ci kërëm xam nga dañuy wax ndax jigen warna nek imam di jité julli wala deet jigen man na jité jigen ndax ummu salamata radiyallahu anha dan na jité ay jigen ci bir kërëm yonnentou bi moko digalon kon lolu man na nek te itam ku manon alquran la ñune ben bes dafa tok ak jigen ñi ñuy wax yonnentou bi du khutba ci jumaaji ne ya ayyuhan nas mune jigen ñi tok ak mom di waxtaan na len nopi len ñune ko a li gor ñi lañ wax mune len dedet ya ayyuhan nas ko yalla waxe rek ñun ñepp la gor ñi jigen ñi ci em kenn la ci ñi xamne ñi daan jangale la ñe mbir yonent bi yeb muy ay gor ay jigen dañ daan ñew diko laaj momitam mu len di tontu rawati na jigen kon taxaway bim taxaw ci l'islam ci ngeel ben ak l'islam ci gadayam ci manam joxe bopam joxe njabotam ñu nangu ci mom domam di xecok mom domam mi ngi nek lire bu toy bu ndaw ba fokh fokh loxo xale bi muy salamata waye lool yeb wañewut ci dogom ci bugul islamam ci bugu yallam dara te itam bokku na ci ñi ñeuk gaday de ki moy mbiri ummu salamata ñaarel bi nak ki nga xamne mom lay wax moy fatimatu bint rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam me xamne mom mi ngi juddu ay at yu neew ñeuk yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam yalla diko yoni yalla di wacce ci mom wahyu moy ko xamne dañuy wax ne domi yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam moko ci gënon niru de niru ko ci jëmmu beytam sax ni daan ni yonnentou bi daan doxé non la daan doxé sayyida aisha moy wax ne dama tok ak fa yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam fatimatu di ñew Fatoumatou di ñew mune takhtu wa tamshi ka anna mishyataha mishyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mune dama tok ak yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam ñu seen Fatoumatou muy ñew bintu nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dox doxom bi ak dox yonentou bi manako xamé bim ñewé yonentou bi sallallahu alayhi wasallam waxtu bu ñewan ci yonentou bi rek yonentou bi sallallahu alayhi wasallam dana juk doxo ko manam akolat ko togal ko ci wétam moy ko xamné itam yonentou bi sallallahu alayhi wasallam daf ko yaron ci deudu adina bi nga xamé né yonentou bi sallallahu alayhi wasallam fatimatu
jotna dugune gi sey ñu bari di ko ñaan ku ñew ñaan ko rek yonentou bi gantal la ba ali ibn abi talib ñaan ko yonentou bi nak ki dama yalla wax nako ko may ñu ne fatima tunako yow goor ñep di ma ñaan amo kenn ko mo may lumay ali miskin ibn hashim bi yonentou bi sallallahu alaihi wasallam nako ki dama yalla wax na nalako may munako gërem na at bi yalla ak bi yonentou sel ali sey bëgg na rafet son lool ndax ali amuton dara ñu ne mo amo liggey kër gi ba benn bes ñu ne ko sa baye amna ay jar jar demal ñaan ko ci kenn mu bayele ko ngir mu lay dimbalé ci liggéey kër gi mu ñew bi mu waxe yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam yonnentou bi nako fatimatu lo utsi mu nako dama dégg na dal da nga am ay jar jar dama bëgg nga baye ma ci kenn mu may dimbalé yonnentou bi nako soxlo lu gën lool mu nako ankay mu nako bo demate bay teud di nelaw bala nga teud di nelaw na nga wax subhanallah fanwere ñet 73 alhamdulillah 73 wallahu akbar 74 monoko lolu mo gën adina ak li ci biram fatimatu dedet subhanallah 73 alhamdulillah 73 Allah akbar 74 muy 100 muy 100 mune biko yonent bi waxe lolou bayiwut lolou ba nimuy genn adina mosko baye nit yalla itam ñu ci beuri wax biko yonent bi waxe nako bi nabi kalladhi wa bi nabi kalladhi arsalta mom bi mi tarim no wa bi rasulika la arsalta yonent bi nako wax mun li le yonent bi jangal fatima netali nañ ne ci dundam yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ci fanam yu mbuju dafa tok fatimatu ñew bimu ñewé mu togal ko ci wétam fekke fatima dafa deg na yonentou bi dafa tawat mu ne da fay ñew set ci ko bimu ñewé yonentou bi tek ko ci wétam dey ko ñu ne lim ko dey fekk yonentou bi daf nako man nak yaakar na leg ma genn adina lima fi dess dal beurul mu deyat ko nako nak suma genné adina yaay ki may ñëk fekk ci suma wa kër yi fatima touré mu ne bimu joggé aïcha nako dom wax lula sa baye wax munoko dedet munoko netel waye wax nañ ne gannaaw gi bi yonentou bi genné adina lako netele aïcha mo momitam mu nekkon ko xamné ku takkon ak ku djégé won yonentou bi la ku bëggon bayam ku ko djégé won la yonentou bi tam man nañu wax ne manam domam yu jigen yi mom la ci gënonu buggu na ñep waye mom la ci gënonu buggu ñu ne benn bes togna Ali ibn Abi Talib mi nga xamne moy borom kërëm ne daf koy outal wujju ne da fay labat domi Abi Jahlin bi ko yonentou bi déggé yonentou bi ne lolu momu lepp man na nek waye lolu du Ali man na tak jigen ci kaw fatumatu waye du nek domi non yalla bi de domi abou jahl du bok ak mukk domi yonentou bi sallallahu alayhi wasallam
ben keur ñu fay seydé aliou baye koku gannaaw ji nenañ li fatuma tuddu dundu yeb aliou musul ko hotel wujude waye dañu wax ne juroom ben wër rek mom la dundu gannaaw yonentou bi radiyallahu anhu genn adina ñu ne baye radi baye muné juroom ben wër yoyu mom mo amone qurbaniyatul uzma gi gëna mak kenn la ci ñun neew ñi nga xamne mom agna ci maqama qurbaniyatul uzma ndax yalla mayon nako ben jagle bo xamne mom daanu gis baxi jigen lolo tax manam yalla may ko mu enu qurbaniyatul uzma de radiyallahu anha ñu ne wax nañ ne bien xamé né yonentou bi sallallahu alayhi wasallam genn adina ñew na ci babakar né ko dama bëggu suma mirage bayimi parce que ndax bobu mom rek mo dess ci ñi yonentou bi jur mo ron ko dama bëggu suma mirage bay joxmo abubakar na ko ñun dañoy jangon né inna ma'ashara al-anbiya'i la nurasu wama taratnahu sadaqatun ñun mbolom yonentou yi duñ ñu donnu duñ bayyi li ñuy donnu lepp luñ bayyi suñu gannaaw sarax la muy wax jo xamne borom xam xam yi am nañ ci outé yu bari waye dal li nga xamne moy li gëna siiw moy li babakar tamtu de legi ñu ne Fatuma tudal liko Abubakar tontu neexut ko d'accordu ci monoko yeen ku ci sen baye de ngeen don ko man so baye de ngeen duma ko don dem te juneegam genn tut banu benim genné adina genn tut banim genné adina ñune bim genné adina sax Ali ibn Abi Talib sidna Ali def ko rob ba pare so ga ñew yegal ko nit ñi waye li nga xamne mom lay ñi jël ci mom ci ay jangine moy ne manam nit ku ragal yalla la nit la ko xamne itam ku topoto kërëm la yar njabotam am nango def ay sacrifice ndax manam dañu wax ne ci ñoom le yalla wacce inma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran manam dañu tok xif am tout lo xamne mom lañuy waaj pour lek miskin taxaw ci buntu kër gi di yalwaan ñu sarax ko ko lolou la yalla di tag nan inma nut'ikum ne ñi ngi len di leel su ñam di len jox ngeen nan amuñ ci yeen ben sentuñ ci yeen ben yool sentuñ ci yeen itam ngeer maane dañ koy def rek ngir yalla koku manam bu amé taxaway bobu ci l'islam bu amé jikko yu mag yoyu nga xamné dañ koy fatali jigen ñi ngir manam fatali len sen taxaway jigen l'islam ci taxaway jigen ci dembu tay muy taxaway bo xamné ñut jigen ni tay man nañ ci roy te buñ ci royé lepp da fay nek moy né njabot yi ñi am dañuy nek njabot ju barké té itam fepp fu ñek rek société bobu da fay nek société bu barké lolu motax ñuy andi qissa ñaari jigen ñi nga xamné lepp def nañ ko ci l'islam de muy sayyida musallamata mi nga xamné moy soxna yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam ak fatimatu bint rasulillah sallallahu alayhi wa sallam
sen taxaway ci diine ji sen taxaway ci sen bir keur sen taxaway ci sen bir njabot sen taxaway ci mbolom julit mi de yalla ñu yalla may ñu am tawfiq ba mana roy ba mana jaar sen jaar jaar té itam yalla defal ñu barké ci suñ kër defal ñu ko ci suñ bop defal ñu ko suñ jabor allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatih lima خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلي حق قدر ومقدار العظيم شدي ساي وحيغي مو جوغي فا تدي تدنا ام سلامه دي سخنا يوننت باغا خامني دال نكو ديمبالي تخنا جيجن ام غراد يو بري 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 اك suñ day fatoumatou zahra deug nga niko yonentou bi bugge won sallallahu alaihi wasallam waxtan na ci ay jaar jaaram ndig rek waxoko nonu mun ndig nonu waye dafa buga ñu jangé ci am lesine bo xamné drone nañ ko ci yobbu walé ko suñu ñibé kon jërëjëf sëriñ bi yalla yalla may ñu dégg ak top ya rabbi duma guddal parce que dañ wara sikar sikar su tanga tanga ma sha Allah bala sëriñ bi di jang burda bi té burda bu kenn ñëwi té janguñ ko sa kanam aajo yu ngeen am yépp bu ñu jang burda rek dañ ko wax ndank rek xamane sax du xëc ci burda bi parce que aajo yé bari waye bo leen ko xaaré bëm daanu bo leen ñibé lepp lo leen ñaan di ngeen ko am insha Allah rabbi ndax soxna aida dafa am jigeen yo xamné dañ ko jappalé torop ñu né ku lek mu neex dafa am ñu dugg ci wañ bi tangori wañ bi gañ leen ñu nak lañ bëgg gërëm mënuta ñaka ndax ku dut gërëm nit do gërëm yalla parce que mbolo mi ku leen o kenn ku nekk ci yeen lek nañ fi nal nañ fi dafa am nak ñu tax lolu mëna am soxna ayda mëna bokk na ci ya awa jere jëf ñu la jëfal nañ wax sëriñ bi mu ñaanal la ak ku ñuy wax yaama jere jëf yaama yalla yalla barkel bebi dalin japp na ci combat bi khadi senghor yagu touré ak yassine ndjay ak f ndjay aji binet mariatu baji aissatu sanyang aissatu diallo jenaba job danke diallo xamana jigéne jamané yépp togg nak motax toggay bari ñom khadi saxo lek ba yobu a london ak sira mbay koku suñu sista la mbay jambu wuye bigge malo mi ci kagn mor mam jara ak ayda mbay ko ni mo papa ndjay seydi najib nabu mu cheikh baba koku suñu nabu la ya sere ak mariama ndey ni la yaay daayira bi waxon ne faw ñu tuddel len geureum len ak bepp jigen bo xamne rek téw nga fi ñu la ñaanal yalla di la sante di la gërëm di rafetlu sa téway waaw ñu ñu nga la ci adiya bay lu way am rek wala dina am ku jog jaar ci bir geew bi ko rek adiya bay man mën na dem sax graw am dem passé ka dama wajel nga la ci mag brodo si nek ci gannaaw nonu lu way am way suma mbokki suma rakay nak suma mbokki talibé yi ma ngi leena toy ci gannaaw bu yagut ni rek né su way démé ci yena xew yi da nga nit pour fay pour duga dream bi nga nan dang ko da nga fay ki nga fayé dang ko fayal ling ko payé li dafa nek lo xamé do fay pour duga tétam lépp lo sé am ci xiwal yep ngir yalla la waye tam na refer rek ko xamne am nga won amul nga yene lo xamne yang ko fi isi te boko joxe rek bu joxe ko te buñ la ko lacc ndik su ñepp joxe fuk rek dina bari waye ku nekk su hebe sa fuk itam yobu ko diga place sax mënu ko fey bon nañ tra itam di laal dugal loxoy ci pos yi di gene
man xamna ne suma gay taw fi ku su nek su gene ben timir dem nañ fu sori waxtuma la ten bon buñ len nangu ñu wax len ne joxe len ndik ma ngi gis box bi mu ngi lobé té obata wa 300 nit ñofi neka bon dafa minne mu ñun understand nañu islam ñu understand nañu message bi ndik islam ku du joxe fen nga demul ñaan nañ ko dé liggéey amin amin barna waye tamit ñaan dañ ko dé liggéey da len dé gëné di joxé ci yalla waxuma né joxé wulén dé waye amna yu ndaw ndaw yo xamné suñ ko joxé rek daf dé yombal affaire bi surtout is very encouraging surtout sama mbokki goori fuñ gis box bi rek ñu joxé su ko défé du laax ñu né ah joxé lén mo gën tam do waxé dafa gëna yombal liggéey bi ñu ngi ñaan abdou balama nga dem round lu way am rek ñu joxé ko dina bari acha bu demal la bismillah mais lañu bëna 2 minutes rek suma brodasi acha len la daram min rasi ka sa shawja yu qam yu qawi kon dok mbokay waxtan du mëna jeex gamo bi du mëna jeex te waxu ñoo yaay besbi non la ko oyé yaay besbi muy ayda di suma mak nekkani ku bax ñew na fi ay ati at sa yu ma fi ñew rek fekk mu jël wañ bi momala ko bopam way olofa ko wax dañ na ci lo bokado xaar ñu ola ca te diga wax diga neex yalla xaaru lo ñu ola ci te soko gisse rek ben kanam nga ko de gisse bu gan ñi ñewé dina make sure ñu ngay lekka ñu ngay naan dina ñu topato ba mu jé ba dañu daw baye ko lekka bi ma sha Allah kon nak diko ñaanal ba pare diko dalal nak fi ci Gam United TV moy ni mako de waxé rek ñun tamit ci bës bi lañ bokka tuti wuñ ci atol kon ayda ñu waxtaan ak yow tuti rek parce que gis nañ ne suñ waxatu ci gan yi sax lekay ne fi de togal li yeb ci seen loxo la jaar gina koy def gannaaw lolu nak ngeen ko de dundé ba fa tamit ñu gis ne yene gi jappalé ayda lamine bu baaxa baaxa baax baak nek nak seen brodo mom tamit ngeen jappalé ko bu baaxa baax so nak ngeen ko de dundé dal ak nak ngeen de égué ben ni ak at yi ngeen xamné jappa ngeen baak bam exi fi ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim biñ commencé ci bismillahir rahmanir rahim ñu agalé ci alhamdullahi rabbil alamin di gërëm suñ kilifa yi di gërëm suñ ñaari wajur di ñaanal ñu gëna adina ak ñi fébar yépp yaara xalé leen aljana yërëm leen te jéggal leen ñi fébar yi yalla may leen wër ak wër leen Fatoumata ma ngi la nuyu di la gëssa waccu way di la tagal di la wax ne man bës bi sayoma ci laaje rek dama dé contane nga laaj ma ñaka ma laaj yépp ak ñi ngi dé laaj yépp dama ci dé contane parce que fogg na né yu ñëpp ben ak question bi nga dé laaj té ben ak question bi lañ dé ansa niñ ko dundé moy ñun biño start every year ma repeat ko rek 2000 lañ start ba légui almost mu na wax né 19 years wow ñu ngi starté won like ci né ci room so ñuy dem ba jël xol bo xamna ay 50 nit la yalla daf ñuy jël xol bo xamna hejna ya nga wax ay hejna 2000 3000 ñuy santa yalla bu baaxa baaxa ba di doli wat di santat yalla di doli wat di santat yalla bu baaxa ba dañ ne lu jigen bokul rek du dem te dolay jën ndox ak fuñ di nek rek jigen dal ci lu mbokul rek di dem ababakar ma mom du tay dañ commencé dé ba dara du dara ba mo neex ñoom mom la woon ba mo metti ñoom mom la su démé nak ba xumba non la ko mëna olé oyé ngeen jéggal ma ci cadeau gi ma xamné ñu ñoom mom la woon muy suma broda muy suma chaméñ bu baaxa baaxa ba mom moy anda bu yaga bo xamné moy jappa teya bayyi bab ka su gamo gi joté lu mo def duma bayyi gannaaw daf ma wax ne dama ci boka daf ma wax ne ñoko dooran ndor daf ma wax ne ñoko dooran ndor daf ma de wax ne nañ ko agali ndor man nangul koko te xamna ne dekatuma fi dama day joge ba angalter amon na ñum ko fi warona daf jox way say ma ko wéré mu ne ma dédel parce que ñu ñoko commencé ndor kok nan nañ ko agali ndor man nangul koko fasa ñu dunda bobu la ñoo dunda ma ababakar da ko dunda ak ñeneen ñi ci boka muy jabara muy ayda lamine muy bebe dalen mu ñom yaas ndjay ñom yaas sera ñom awo wali you name them xam nga so bu ge lim tam da nga jumba do mutle
waye ñu ngi tudde ñepp lañ tudde kuñ oy sa tour rek rahma ma rek natam dañ faaté wañ bi metti na ci soko munut metti wut ci soko muné ñu na yalla dafa def ababakar mo ñu jital ñemelo ñu wañ bi munlo ñu wañ bi tax ñu bëgga wañ bi bakuy dama sel loxoy wa gis nga li tax ñu bëgga wañ bi dañ dé bolé luñ mëna luñ mënut bolé ko yépp wax suñ mun mun aga ba aksé mëna téral suñ gané ñi contane waxuñ né dañ pa fék dé kèn mënut wayo fatoumata sédé nga ko waxuma né gamu bu melni amu fi dé dédé man waxna ko waxna lo xamné dama né russuma ko wax fén parce que dama né amna ni moy démé ji dama ragal né suñ né gamu rek dañu né jamané tax ñu né gamu wax dëgané yalla parce que dajala ngeen gambien li yeb neexul ba neexul ma sha Allah touba fakar la be pare bo lesi ah nit ñang leena uusi from all over the world every year suma fi ñewé ma fekk fi ñi fi ma fi fekkon fekk fi fess US kon nak ngati nga la ma ci yeen ñep wa de nga neex yalla li ngeen mun du ñep ko mun parce que gamo tamit dalal daf ci boka firi kanam daf ci boka gis nga ñaar yoy boko defale nit ki rek wallahi bu démé rek delu ci waat té xam ngeen né do len fi gis nit ñi ñu dem delu ci waat té fekk defu len ndam wallahi ñu ngi leena gërem di len santa parce que ah dem na gamé be soda waye yu melni nak ah musuma koy dem wax de gané yalla wa comme nima ko de waxé as always rek anga gamo ndaw la bu ndaw oté ndaw bi dafa gaaw lolo tax yo gis nga fi yépp sax sié fi dé néka boy sié fi dé néka té gamo ndaw la ababakar halel la kilifa la ci jëma halel la wa ci hel ak halat ak liko yalla may kilifa la mota na su ote uyusi bi dafa gaaw parce que ay halay yu gor yu sol ay adidas ak ay nike ak ay puma ay tuxedo nga xamne bo le ni la daño bour motax nak xam nga nit ñi da jëge all over the world because of pour caler son logage bi dafa easy ba pare second ni dafa nek nit ko xamne du de tankam lu ababakar fu nek lay dem fu nek lañ ko gis ci media bi lu nek la binda ababakar su dabalé ni tej fa bouteille sa dafa né dafa tej bouteille bi so lolu mota na kon su oté mané gamo ndaw la dafa gaaw dañ ko gaaw uyisi ñu ko gërem di gërem ñiko dé uyisi tam ñom tam bayiwuñ ko sétanuñ ko mune ñoo woné ababakar da dem ñom du ñew ba ñom ñoo dé ñew ababakar du ñu way dafuñ lolu amna ñoo xamna joggé nañ Scotland Scotland Angleterre yé bénna la way xam nga fokk rek ñu tudal dëkk tour yi ñi ñi léngi joggé Sweden ñi léngi joggé America ñi léngi joggé Gambia ñi léngi joggé Norway ñi léngi joggé Senegal xam nga ñi léngi joggé I don't know dal xam nga ñi wa ñëpp lay ñoo wa ñom ñom ci lañ boka jamané gi duñ leen su mëna bolé ñom ñoy gamo bi outsiders la ñoo mëna o parce que ñoom ñoo ñu uyisi bu dé Hanover rek gamo nañ gamo buñ ñi ci biti ñoo tax ñuy gamo ñoo ñu dolel ñoo bay sen lali bay sen family si bay sen jabo ñi bay sen jëkkal ñi bay sen jabar ñu uyisi ñu ko na bu ñoo ñëkke ñi ci biti la ñu doora mu jé Hanover Hanover oté ñoo oté ñi ci outside the outskirt bi yeb dañ dé ñoo wa ñoom ñoo oté fokk na ñu dalal suñ gani gërem suñ gani teral le ta tagal le te di len wax jërëjëf ñom tam ñu ngi leena ñaanal bu baaxa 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 ba waaw li ma wax re do lay jënd ndox su gani ñëwu duñ gamo wa gani horom lañ ci ñoy horom ci ciin waaw ngeen doon ay jigeen nak te boot nak lu melni di ci dem ay ati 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 at naka ngeen ko dundé yeen yeen ni jigeen naka mané nga do ngeen doon ay jigeen té boot lu melni muy gëna gro ay ati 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 at naka ngeen ko dundé yeen jigeen ni néen wa ku nek xamna tensioni jigeen nim dé mel ci bir lék ci biti ci bir wañu am nga fu jigeen nek rek dudé easy way suñ démé ba néké néka béna bolo dego di waxtan daf dé easy non la ñu non lañ ko dundé di dañ dé hype dé
hype bi moy ci war ye bako yu ku nek nga ekati way buñ holante ci bir bot rek ku nek xamna sa place ku nek nga delu wat nga gis tak ku nek calmer nak ku nek nga wañi sa tempo bi non lañ ko de dundé ñun duñ hulo non motax nak dañ dé def suñu kemta lay katan ju try ñu def suñu level best bo xamné duma né dañ perfect duma né duñ dé mistake way duñ dé bëgga dara ñaaw non la ko mëna waxé pour suñu gan ni contane rek mo dé tax struggle bi dé am nonu mu nawone li ñoo dunda metina parce que o ay ñaata thousand ni jox leen toga jox leen ñu lekka jox leen ni naan ñi né xorom bi bari na ñi né kané bi bari na xam nga né yombut waye nak dañ ci contane lool parce que dafa melni yeen nga ndey keta pour everybody because da ngeen né emela kané emela xorom ñepp dé ci gis seen bopa man ñame ñuma kané waye suma ci lekk dama ci gis suma bopa dama dé mëna lekka be sour gis nga mota fan yi sax suma ñëwé mané man dé dama lekka bay fos ñëw bi ci wañ bi amul loma ébul ma yobu ko so yeen nga def bemba jere jeen jëf ñu ngi lañ ci gërëm di lañ ci santa bu baaxa ba li nga wax mom tégal amna ño xamné sa dañ dañ ñëw di ñu wax né xam nga dañ amé high blood pressure dañ amé diabetes ba dañ amé li amna yo xamné xejna yéna diabetes sugar yo xamné dañ ko dé tégué bor dañ dé baxal ta malu spirit ño xamné xam nga buguñ xorom ak yoy non suñ démé toga ba dara dessut kané bi dañ ko dé wañu ba ñu gënël len sauce ba lan la mu di nekk ñu def kané bu dija ku nek nak ya xamna ni nga safé sa bop pour nga feel free rek pour ñu welcome lañ parce que so bëggé do mëna police ñep way dañ dé try rek pour nit ñi mek so rek na happy nañ lék nañ lolu mo important parce que dañ bay lék ay seen kër yi ñoo uy su ñu mota am na yo xamna nak dañ ko dé def ba nga xamné ñun duñ content da way ñom dinañ content parce que content bi ci gan bi la dé jogé waaw lan moy cadeau yi nga xamné mom nga tejé jëmala ko ci Ababakar Ababakar vraiment ta doxut suma digante mom dafa dañ passé fofu non parce que ko xamné 2000 ba légui ni la wadé ga mo bi dé way dafa jitu lolu way li tax nit ñi na ay dessay ak Ababakar fofu la ñëké suma ko bëggé gërëm dama chalit dama koy ñaanal baye ko borom fukki pot yak juroom ñaara témer ak ñetta ak xawma ñaata mom mi gis fu neeka am lu neeka mu lu neeka yalla mako ko yalla joxal te su ko yalla joxe duma ñaaka duma manki waaw parce que dama jaara mom fu bari balas domam bi muy goor ene ko mak la ci amone no budon jigen ha nga ñun fi lay staté de xam do goor nga am jigen la waye yalla def muy goor man ko du suma wul sak waye nonu la dara passé wut kon nga xamne suma deganté Babakar amna lu deep lu fa neeka lo xamne du fini motax na man dama ko gërëm suma ko bëggé gërëm rek dina am yu ma bayyi gannaaw ma bayé ko ci ko yalla mako yalla fayé bayé nga ko ku jara bay waw lool la di saf ko xamne ben ak kanam bi man musuma hulo ya Ababakar musuma wérante mom du wax be xol ma ci bir bot amut mu tek ma place jox ma ciir xamna la dama ko yéla suma waxé rek mu néma ñun la won ba mo metti tay rek mu ko répétat am ñu ko dégeural né ki dama yaaga mom waaw kon nak lolu rek doyna serné motax rek ma bayé ko yalla dal yentam di len ñaanal ye ñep seen bi de bi di len ñaanal ye ñep xamoo seen tour way ma ngi len ñaanal yenele moy king bay mom mi nga xamne mom mu ne may ko oyé boss kay moy suñu boss moy king bay waaw gam united tv mu ngi ci roko bi ñep diko sétane muy def lu rafet nak ndaysan man sa yu nekk so gisee suma ñëwé fi dama dé liggéey ak mom parce que ku neexal liggéey yalla kon suñu ñaan rek ñaanal len ko parce que comme li nga wax ci Ababakar bu démé rek man dem kon nak yow ñu ngi la bayé ko ci ko rek mom borom bu ci bari fu ko ne xol fu ko ne tek lim am yalla bu mu la recca lim tanka pour yow yalla bu mu la recca waaw di la ñaanal lool rek lim am pour yow yalla bu mu la recca lim tanka pour yow yalla bu mu la recca te li taw muy ñew fenen ci lu baax yalla jublu ci yow
ta su boba li fatuma ta waré du ñaaka parce que fi ngeen ko dé indi kon na bu ñoy ñaan ñun ñëpp la ñoy ñaanal né ñaan li toy né ñaan li wacc né ñaan li bari ak xiwal ge barké ge yalla defal ñu ko ñu ñëpp ci daraaje nabi mustafa sallallahu alayhi wasallam dina ñëpp ayda contane na gis nga dama save the last for the best boy best me gis nga mo ta ma save ko mo ne ko contane na ci toro yow ta ma la gëreëm di la sant gëreëm suma sister bi mo gëreëm mo am de ki bo gëreëm ki mu soor lo fukki yoon lañu mu soor lo te jaga bu gan te way suma sister la haara dama xassal ko rek ci gëreëm ñom fajja ñom ñi yeb agal ci na jëgé ñom ñom man ge ñom fajja ñom jey sar ñu ma la ñu la tuddal lañ le def dama yok ci xar bi kabar rek way tuti rek ba na ko jërëjëf sis contane na bi nekk nak ma am nak ki ma am si moy madame bag ndaysan mo waxati ko rek dama ne every successful man there is always a strong woman behind you te strong lady bi nga ay ka behind mom moy aida lamine aida nga xamne mom suma mag la mom munut wax nak wa diga neex yalla su sañon tay man la baye wax bi mo waxal ko way ba nako dede duma ko def mom fokk mu wax rek ndaysan mu bax be bu ko de ñep geureum ko ku ñew di nga wax ci aida lu bax parce que yombul tamit nga am jikar bu nga xamne mu ngi ni enu lo xamne dafa diss diine indi ñep ci ño xamne jugge ci yeneen dika indi len boole len bena yeppul bu ga rewam yeppul bu ga mambay yep ci bugel yalla ciofeli yalla kon nak aida ñu ngi la dalal bu baaxa ba fi ci Gam United TV collaboration ak Elite Media kon nak ma bayle rek nga nuyo su ko defé ñu duga ci waxtaan bi nga wax ñu tuti rek ci Ababakar ak naka ngeen ko dey dundé ak gan yi nga gis né ñow nañ uyu ci la ay at xam nga né nekkut lu yomba dé assalamu alaykum wa rahmatullah Fatmata manako wax bi mom dafa ma dey jox problème manako waye harama gor gorlu rek bes bi mom xana di sante yalla bu baaxa because fekke ko rek sante yalla la manako diko fekke rek sante yalla bu baaxa la ana di welcome gani ñew yépp di contane ci ñépp di ñaanal ñépp tamit ñi nga xamné ñu ngi fi won last year this year mënuñ ko mekk ñu ngi leena ñaanal tamit next year ñom tam ñu mënuñ ko mekk waaw nekuñ fi ñewuñ way gaayang ci biir dal waaw manako gaayang ci biir li nak mom kiko waral gannaaw yalla tay bopa bi muy Ababakar bop nek suma borom keur diko xamne degala tamit dañ de wax ne ben nit munut lu melni dik amna ñeneen tam ñu nek ci gannaawam diko jappale waye tamit man lima gis su mom tamit dafa nek ko xamne du de give up dou dé discourage nit ko xamné la hejna bu doon discourage bayna li bu yaga nek dajalé xam nga rek nit ñi nekut lu yomba waye mom yalla dafa def yalla may ko pcn bi dal daf dé tok di wax né mom su gamo ñaari nit ñew ci hall bi sax gamo na mom na gamo dal nak na doyna ko dal waw xam nga nit ñi dañu gamo naan nit ñi bari wuñ nit ñi mom dundut lolu mom dundut nit ñu bari ak nit ñu bari wut mom lim gom rek la gom diko def waw legi man awma dara gannaaw diko ñaanal di ñaanal ñi nekk ci gannaawam tamit yalla di len gëna jappalé yalla bolé len yalla musal len ci seytane di jaanal jigéen ci jappa yépp tamit ndik jigéen yu bari défar nañ ici xam nga bay señ soxla yi gudi gi tok di défar ñi di défar ganar ñi di laka beñé xam nga so ma ngi gërëm ñepp ñi ci jappa ñepp ak ñi ci jappu tamit ñepp ma ngi gërëm ñepp dal waaw ma ngi gërëm ñepp waaw kon mom neexut bay contane na tay akay kon way contane na tay bu baakha ba parce que yow pour am la pour nga wax mom benen problème la waye nak tay gor gor lu nga ay
Contane nañ torop contane nañ Sana ma ngi ñaanal ñepp dal ñepp ñi fi ñew ñepp yalla ñem ñepp delu ci jaama fi ñoo dem ñu fekk fa jaama bu bare bare next year tam yalla yombal leen ko ñom ñepp ñu fekke waat ko ñom ñepp ñu tal ko ñu ñewaat di ñaanal Ababakar suma borom keer mom tamit yalla nako fi yalla yaagal yalla may ko fan mu guda wergu yaram mu tok be njabot gi ñ am ñu tok be waaw mu tok be ñu mu tok gaay di ko def mom mu tok di ko téwé mom tamit waaw nga xamné mom waccana be joko domami continue ko di ko def yanako yalla defal lolu man awma dara luma ko wax ganaw diko ñaanal rek waaw diko ñaanal waaw lolu rek la am لا حبيبك خير خلق كل يمين لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير خلق كل يمين يا رب واجعل رجائي غير مناكس لديك واجعل حسابي غير منخرم مولاي صل وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير خلق كل يمين انظر بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعو الأهوال ينهزم ولا يسلم وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير خلق كلهم وزل الشعب الصلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم ولا يسلم وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير خلق كلهم ما رنحت عذبات الباني ريح صبا وأطرب العيسى حاد عيسى بالنغم ولا يسلم وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير خلق مرضى عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم ولا يسلم وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير خلق كل يمين والأهل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم ولا يسلم وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير خلق كل يمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم آمين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك الخير خلق كل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم امين مولاي صل وسلم دائما ابدا كنا غاي نك ني ام في انتيجي نك انتيجي سار موم تاميت مو نيو نك واختي توتي lim xam ci bakari bob ak aida ak nakala dundé gamo bi ni nga xamné every year ñu ñëw fi té sa ñu fi ñëwé fekk ko fi mu def lu rafet def lu baax jërëjëf assalamu alaykum ma ngi nuyu ci touri daayira bi ak touri ñun ñëpp daal mënuma wax nak is very strange way fokk ma ñëw ndik aida lami daf ma foss bes wona ndik xamna ni li biñ ko door ñun ñoo baak bobu ayda sax ñewagut jamani so si neek lañ neekoon la ñoom so ñu ci try di ci try be fiñ ak seeni tay ah ñu sante yalla rek yeb nak bu ga sey xal islam mo ñu ko jaral waaw ñu ñaan nak leppalu fi way def rek ak lum ñew ak lum fi ñaan yalla ko suñ borom bi nangul so yow Fatmata tam depuis last year aussi ma ngi la fay gis ma rafetlu sa liguey bu baax yow xamuloma way sa famille yeb xam nañ ma ñom ñep xam nañ ma way contane na ci sa liguey be pare sa diplomate li sa war bako wafi way man na mala de setan man sa diplomate moma neex ci yow mota so yalla la yalla jappale yalla yalla fal ciat lepp lo ragal ci liguey bi yalla boko gis yalla la yalla sama because li nga def ni bari nga ci ñu la ci sopa torop te nawla te xamulo len man sama kla sa anti la kena ci man wa man ñoom medina ñep xam nañ ma ñoom medina ñep rir rek may koka ma mu ma don anda man may suma xarit la may suma xarit la so ko ne jey sar man duma dugan den mak may duma suma mak du jotti man may def manan section manako na munuma ñewal so mota manela yo xamuloma because halel nga way man mala gis bugal la suma bopatam sopal la tay naw li ngay liggey yalla la yalla defal jamma gamu gi nak yalla ñu yalla may ñu koy fekke atu bare bare yalla may ñu wër ak wërle yalla yok sutura bi midi bi nga nek dal man dal yow lay gina gërem sax dila ñaanal yalla defal la jamma la fal la ciat ci kër gi la wa I know way dafa nice li nga def dafa rafet bo ñëwé suba ba ngon nit ñang la gis yaangi taxaw duga ci fil bi mënon nga xam nga woné lenen bo down to earth ku nekk nga dem jël laaj
because li neexut legui legui nga djublu nit caméra sax mu def manière waw way waw waw way yalla ngi len di may xoli muñ motax so lolou yeb ñun suñuy ñaan dañ len di ñaanal te paré micro dafa nekkalo xamné sa say la lamagne dafa djoum té yalla bo len ci djoum mo lo man lolou la len di ñaanal yalla yalla gëna def jamm Babacar nak mom dañ ko bayé yalla bop nit ku bax la ay dalamine nak jigen bo xamné la man duma ko gërëm momit ndax mom daf ñu fekka ji karam ñu gis ni mo seyé ni mo tiyé li ji karam so ñun ñëpp suñu rayé ci ñooñu té mom ñun ñoko mag waye kon dinañ gëna sey ñun ñëpp waaw yalla leen yalla defal jamm la fa ciat waaw lool rek la am jeure jeuf antije yalla la yalla fay ci sax cadeau yi rafet yi nga fi wax jëmele ko ci man jëmele ko ci bag jëmele ko ci aida yalla la yalla fay te yalla lañ fi dajé wat nak next year inshallah ak at yu bari bari ci kanam contane na jeure jeuf buri adina taxuko jog mom ay mamam a bañu gëna di delu wat fañ jogé ci libya not africa kamel lañ fi bayyi kamel bobu ñu bayyi fi mëna suma dom buñ xëccio nguri adina buñ maggé nañ jël kamel gogou jangasi motax nga digg gëwel bi fu mu waxé mamam rek né kamel bayam la jangé ñoñu xam xami aduna taxul leena jog nguri aduna taxul leena jog ndax biram jëmé kumba bur ba jollof mamam la nga ñëw fofu cioro faal mi nga xamné mo jur la men sa cioro koku lamal de jëf jogu faal moko jur té de jëf jogu ku nekk xam na né mom mo ñëk doon damel mo ñëk doon lamal cha kadior bam fa joge domja di amari ngone sabel ne ko bay ñun wër wër wu ne ñu jël galak yobul ko bur ba jollof jox ko ko lolu pour lan la mëna ko ah dom ñu ndé li lañ ci fekk suñ mam diko def mëna ko suma maggé mu deñ ah ibra tamit la joon na ma baye mama laji abdoulaye ne ko adiyé gi ngay jël diko jox shérif yi ah bës mo maggé xam nga yeb dina ko délo ci waat motax nga fekk fa siti yonent ki nga xamne fi ni mom mo tuda njaté jogé ba Denmark ndaysan fekk fi ay sister sam jogé Denmark fekk fi ay sister sam ñom ñep ñu and ci ñew xol ko mu def bem bax def green and white am melni ku bokk ci li kon nak kon yow dama né yow ci yef si nga bokk yow do xaar kula o parce que ci yef si nga bokk ma dégg fi nak lu rafet li ngeen fi def parce que ay da wax na ma ya sa sister ci lan ngeen dé def mu né bisi gamu sa yu joté yene indi xaar gi ay ñaar ba ñetti xaar ngeen réy indi toga pour rère bi mu gërem len ci nak contane trop ci yeen parce que mu né xassan la len té mani tamit mané ah man tam harama indi la waxtan ak yow touti ni xamné li ngeen def mënon nga né jogé nga Denmark da nga ñëw rek cross sa tanka def ni man rek ñoo tok né gan nga waye nangul lo def lolu da nga ñëw rek xam nga duga ci wañ bi bokk ci toga rère bi indi ko kon na gërëm nañ leen santane leen bu baaxa ba di la lajale tamit nak nga dundé affaire ci ak lan nga mëna wax ci bac ak aida ma ngi nuyu ñepp di wax assalamu alaykum man day deug deug Ababakar ak Aida munu malena wax dana fokk na is over 10 years ma ngay ñew ci sen gam luma feel dara lu moy welcome ak jamm dinañ la yegg ligal dinañ la yegg Aida ko dina ma set ba ba ma ñibi yaati am nga kula yobu lek nga nan Ababakar the same thing luñ xew la ci family bi Ababakar dafa sonna suma mag ñibi na mam touti ñibi na ko wosin ci keer gi mu ñom mom mo leena wat ay da taxaw ci bor wa ñun nak amuñ dara lu leena wax lu moy jëre jëf li ñoo def nak dañ ci sante yalla rek because ñom ñoo ñu mëna jox liñ ko mëna défé because né lo ci def sa bop nga ko défal wa nit ki lo def rek ci yëf yalla sa bop nga ko défal way ñuy ñaan rek yal na yalla nangu ñaan yi mbolem ko fi ñew suñu aajo yek mbolem jaam bu jaam daal yalla ko yalla na mu te jere ge def yene tamit yef yi neex na torop I appreciate it every year because hano mo mom dañ ma de wax ne ma doxosi so sante yalla kon ñun ñaar lañu bolé lañu bolé fat men ñaar lañu bëgg taxosi ñu ngey bay yef yi neex na yalla fi sax yalla yalla gëna bolé xol ye xelaati waaw yalla defal fi jamm ci rew mi defal ko bepp rew jere ngeen jëf yene tam ñu contane torop nak sa taxaway contane nañ torop jere jëf way kon nak gañ yi gis ngeen de waxtaan gi mom ñu ci ko ba legi gan yi ñom da nga gis gan yu ñew sax té dañuy wax wax yu rafet ñewu ndek tok ñu ñew bokk ci bis bi
wax ci liñ wara wax def ci liñ ci wara def gan yi dañu ñew sax di toga di def yeb di comme nima ko waxe rek gërem na képp ku fi nekk nak gan yeek ñepp ñu la gërem di leen santa bu baaxa ba ñu né yalla mo né limay bëgg bëgg ko ma jaam borom kawor bu ñuur moma gënal ndax aduna fi bo démé bi am yena certain age job bo ud duñ la jox job duñ la employ dañ la retire yalla tamit da ngeen fokk loolu la bëgg di momit ndaw bu tollu ci digi dolem melni bala musa jekka bi bëgg dé ma sha Allah koku di bayyi lu bari lu wara bayyi ay place yu bari yu mënon la dem ñew jublu yalla loolu da fay neex yalla bo démé be nek mag nak mënatulo la nga def ci ba ngay ndaw muy la ko defal yub rek té defu lo dara yalla mo bax kon Hanover mu ngi ni li lañ fi amone tay serigne bi ñu ngi jéggalu ci guddal ñu fi guddal ndax deug deug mënu ñu doyal ci yeen di leen ñaanal ma ngi nga xamne mom duma doylu ci mom ki dañ bokkon benn nek bokkon benn kër mu nekk nit ku baax nekk ma ku baax bugama téma té be tay rek amul fofu dé suma boss ki nga xamne mom la dé oyé boss suma grand boss momit demon na benn kër Khadissa ho kon Khadissa ho ñun suñ la oyé ci plateforme bi dañ la fi wara o vi sa boss la parce que man mi fé wax ak boss bi ñepp yaay suñ boss assalamu alaykum ah baba tamange sante yalla tay julli ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ah comme ni ko waxe rek lolou mom yalla ko de def ci nit waaw so lolou yalla ko def ci man ma nek ndey ju cheikh waaw te ndey ju cheikh jahana ngay tere comme ki nga oyé boss muy king bay non suma nit la duñ dal djubo nak King Bay, no King Bay, ni xamanté lolu kirama la honestly so ma di ko ndiara rek ci li boy yengu ah yenn sub jortam ci dara jay Mustafa barke bay miñ bok ak ñu ñaar ah dila gërem yoy Fatmata na li ñone anda bu yaga wi degala lu deggu rek mo de yaga té lu deggu mo nek suma digante ak yeen ma sha Allah ma ci sante yalla bu baax nak yow suma way nga suma xarit nga suma dom nga lolou yaga na affaire gamo bi nak ma di ci sante yalla bu baax this is my first time pour ma atteindre ko ah diga content lo nama waaw joge nañ London diga ñu welcome ñu bu baax te du way bu baax jox ñu hotel ñu dekk fa ñu set man xamone da nga ñew gamo ñuy la jël sé moto dila yobu nga agni dila déloyé moto dila indi waat di dem ak ñew ma di ko ñaanal dal ki nga xamantene ma sha Allah mo waral bes bi ni ah yenn ko yalla yokama xamam waaw dig Babacar ma wacce ci airport bi moma ñew pixi yobuma kiram ma noppale ko muy enu ma yobma suma hotel bi mang koy ñaanal ci li moy yengu ni dem bay rek tax yena ko bay feel bopam ci dara jay Mustafa di len gërem yeen ñep nak wa xano bay nak kontan na Jabari Babacar kontan na ci mom torop Aida welcome nañu mu mo top rek na ma lo buga loy lek loy li te ñu ne kanam kasso ko tejal mu xam ko te ma sha Allah dajale ay nit yombut waye ay da dal man nit nako bi nga xamantene a ñepp contant nañ ñu ko ñaanal mom tamit jaggoor bi mu am ci Babacar yenn ko yalla barkel ci dara jey Mustafa jeureu ba Hadissa xam nga fuma neess affaire ci yeb Hadissa ho tey da nga ñew ba dega jaafan nga ne ba xite ba doxute lan nga wax tey dega na nga ne ko may varmta bay sta bon xuma naka la ko wax tey bay sta varmta not working hadi li la xawon dega bi yeb ñu né di ko sofa ñëwé fék ñu dox seen bén tanka bi da nga dox sa boss anda ñoom bima fi laka da understand ko ba ñëw duma defal ros mo yitté hadi di xari dé xeta bi doxul rek bu ñëw fék réceptionnis bi la ko né hey wait my varanta varanta rek ko jëre jé sa ko kontana torop kontana jëre King Bay ak Gam TV sen team bi tam ñu ko gis bu baaxa baaxa combination bi ak ni ngeena liggéeyé pour jappalé tamit Africa ak Gambie ak unity ñu ñepp ñu ngey gis liggéey bi yalla na yalla bi am fay ñu fayal ñu leen lolu yalla nako yalla def
suñu broda Seyti Diane mom tamit ñu ko gëné bu baaxa baaxa baax ci taxawayam ci wa digan yalla nim mi de jappalé yalla bam fétam ñu ngi ñaan yalla yalla fiyal ñuko ah suñu Moussa Sarr nak mom dañ da watamine mom bes dina ñëw yi jamani yalla dogal nako bi yoon gis nañ liggéey bi yalla bi am fe yalla ñu la yalla fiyal ak ñeneen ñoo am ñu ngi def comme media ci coverage bi ak yoy non yalla bi am fe dal yalla leen yalla fey xam ngeen ne programme bu melni tam tubur rek muna sauté nonu ndig yep ay effort ak ay sacrifice la digeen ni nak mom jaaré ko ci yaay daayira bi ay da sey nga xamné liñu také lu yaga la momo ñom soxna Zainab Sarr muy Zey Sarr ñom Mariama lolu yaga la won bala tay yalla dimbal ñu ñuy anda di ando be tay fi ñu tollu bon ñoñu ma ngi leena ñaanal bu baaxa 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 baax ando bi yanna yalla gëna saxal waaw ay da sey ak ñu mo andal muy ñom Fatimata bibi dalin Yasin ak family ndjay bi yeb dañ lay ñew di jappalé té duñ ma laaj té duma leen jox waye gaay di ñe def liñ mën ah soxna si ma ngi la ñuy wud la ziar bu baaxa baax yow ya tudda naka man ma tudda Fatou Badji ma ngi joggé Gambie ay da waral bis bi nak guddi yonenti bi la sallallahu alayhi wa sallam ray so gisee ma joge fi ma nek ñew fi am ay da ak jikaram ñota amna broda ci bari yo xamni te man tamit nek na ko xamni talibi bay la akhan nak dik man bi ma dem medina nek na xale bu ndaw di dem gamu di dem gamu wat am ndik sama papa di Aladi Kamo Badji mo pa Mustapha Bitey no da represente sada lit sada rek jawara ci medina wa motax na man tamit ma nek talib te talib imam muntaha fayla te ku bugo faydu bi la ku bugo bayila dik fuñu tuddé bay rek suma xol dafa séda ma sha Allah yéne bu banamou wala ngeen ñaan sax waye ngeen ñaan ñi yalla suma last op sax am Aladi Abdoulaye Niass la ko tuddé ma jigéen ni franco ñi ko oyé nak papi bay pour rafetal tour bi rek dik tour kilifa la am kontana lol ma sha Allah pour fégué ko bi moy suma first time nak ma fégué da gamo hanul babbi ni mako won li tax ma ñu li ma dama ñew di lacc ne fan la fi jamani fi fan mo de def gamo bo xamni talibi baye la ni ma xano ba daf ko de am wakili nak ma tassé ak am ayda ci bena programme ma ngi andak ñoo wax yagu touré ñoo mu ngok yow mi de wax say ne ka liñu gité nan ñu am fan lañ ngi amé gamu talibi baye fu ngi defé gamu ki jikaram mo de def gamu gi bañ do rebi tay ñoo ah depuis bobu nak ma waxtana ayda mu ne ma lolu amu bon problème waye lolu ñu dili bi taxawalé nak yi fi betay dañ dé wax ma ko dañu diso ma sha Allah ah té mom ko ngani mo kontane gitna ko kontane na lol ma sha Allah kontane na tol torop mané ni yalla la jallu xamna di gërem nak tam woron ni ka gërem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am gërem suma ñaari wajuri na su sedd sen ko e di sedd na fly fañ jëm yenn leen gënal fu joge am gërem ni suma imam muntaha fay kuma tok nak ci jotay bo xamne fi medina la fokh ma bolé ko ci ñimaaw yalla yoonte ba cheikh mo moñ ci gëna saxal ma ngi gis suma mo ñu di gëna tété di ñu won naka la ak nan la ma sha Allah mo ñu xamal yalla mo ñu bot mo ñu jox wir la bu gëñu lool ñoo ko ñaanal nak
Je suis venu à la maison. Machallah kontana torop torop di gërem ay Babacar ci kari Aïda di gërem Aïda ak ñima fi dajé yépp parce que amna ño xamné tatiyes gisanté wu ma ñom ah di gëna santé rek di ñaan jël nañ ko féké at yu bare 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 ci ko wër wërlé ak jamm ak salam jëri jëñ jëf wa salam jëri jëf kontane nañ torop sa cadeau yu rafet na kon dog dalal ak jamm ok jëri jëf mom la joon kaari pour mu wax waye ndessan mom ko man la yalla xiruñu ci muna wax waye nak tim bi ma andal bala musa alaji bala musa bajaha yenen ko gis su ko rafé ñom mon jaay ngi ni comme nima ko wé rek bi ma dor suma ñewaan ndessan mom rek mo daan nango andaman juma tay bo waxano ba nekuton comme nim demé ni tay bon sa téway tay ñu ko gërëm bu baaxa baaxa ba ando ni la yalla ko bugga jamara di sa ñu ngi contenté sa ñew bi ci bokana ci li ñu gëna neex ci bañ nekké li ba tay cause ando rek mom mo am solo ñitt ñi duñ mënd di ñaka di am difference ci lég lég waye difference bo gis rek amna wisdom mu nekk ci gëna difference bi waye su ko gisé négatif rek sétane gagné na la nit balang ko xam rek fo nga am issues buñ di jël issues rek paré ko def paré réalité té nit ki balang ko waxal lu bon rek fasé ko lu baax lim na mësa défal motabi suñu dé bayanté xel ci yoy rek mën nañu tok ñu ñëpp mëna ando ci côté gogu nak may profiter rek di wax ci daara di appel ñu gëna yok suñu loxo mbiri daara jaamu yalla si jaamu yalla yi gëna magi la because ku nekk da nga wara na ta sa digante ak yalla ak daara bi bul sét nit ñi soy sét nit ñi rek yo defat lo ngir yalla su dé tam yefim jubir joxé la so bu gëssé né ki li la jox ki la joxé té ya ko po doolé di nga am doy la yok sa borom moto bi ni ko nek rek war nga di compete effort yi nga def sa digante sa borom because yow bo nga sa kanam yi borom elek nga raw ñu bari bala nga raw ñep kon nak ma am fi nak ma am ko kumba mom tamit muy jabari nuha mon dama ne bis bi yeen yi nako mom yeen ñep ko bokk fokk rek duma mëna wax ak nit ñi te duma la bolé ci bis bi yow sa cadeau soxla nañ ko ci lool nak dila dalal bu baax fi ci Gam United TV ñu buka la wax laaj rek naka nga dundé affaire ci ak sey ak nga xamné ci mbir gi la bokka tamit naka ngeen ko dundé naka ngeen ko gissé bismillahir rahmanir rahim ganaw sante yalla julus yunus sallallahu alaihi wasallam ñu ngi sante su ñaari wajuri ah dana di sante yalla rek waaw parce mbir mi mom mbiri yalla la lu ci way def rek yalla mo tax yalla nga defal so lu ci way def rek yalla fay la am ma ngay sante yalla nak di gërem tamit am ñima fekk ci mbir mi man gan la ci nak waaw ma wax mu ci souri way ñima fekk dalal nañ ma ñemeñal nañ ma so ma ngay gërem dal ñepp di sante ñepp di ñaan yalla dal li yalla yaagal ci yaaga di ko defante yaaga ci jaama ci yalla defal ñu ci dal fekke at yu bare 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 diko yaga diko tewé ci barke alquran alkarim ba ñen lañ fi te sewat kon jere jeep sa cadeau yu rafet la yalla la yalla fe bindal la tiabo sa pa mo fi daan neka gis nga dej ba tax be mënu fa tew waye tewal nga ko rek bon tew bi matna yalla bi am fe yan ñu la yalla feyal contane nañ ci lol ci taxaway bi ak ité bi donte time amul waye taxaway bi contane ci yalla bi yalla bi am fay yalla yalla fay yalla gis na suma faté ñene sax yalla xamna suñ jigé ndessan fatou baye ñass buga baye yalla yalla fay waaw yalla yalla fay bité family bi yalla yalla fay bité family bi yalla yalla fay suma brodé alaji bukar ak adjaratu lena ñom itam ñu fi sey bité senabu bité adjaratu ñi ñep ñu yagaleñ yalla yalla bi am fay yalla yalla fay ñu len chat yalla yalla fay jere yef ci taxaway bi waaw suma jigeen yeen ñep dal yalla yalla fay fi mu nekk ni nak ñu fi am suñu sister bi ni mom tamit suma toma gis nga dama ko def mané ko fatou ye ko yor
kula xol rek xamne Fatou nga tudda Fatou ye ko yor ñun ñoko yor ñun fi ñoko yor da ñoko mom Fatou dalal na la bu baakha baakha ba waaw yaangi naka nga dundé gamu bi ni ak naka ko gisé alan nga am pour wax ci bag xamna ni Frankfurt nga joggé nekulo fi ni way style nga joggé be feléné la ñew joggé be Frankfurt ñew fi ni man dama né bétay rek tukki la parce que baye njabot déplacement baye li nga don def yépp pour ñew féké ko man dama né ba légui gan nga kon nak naka nga ko dundé ah contane rek si waxanu ba contane si bop bop nak mom seigne broda bo xamné la bu commencé li ben tay man yalla nak mu ma fe soga ici this time si gamo gi waaw man gej na xanu ba torop waye bu mu doré di biñ doré di def gamo gi ben tay man yalla mu ngey soga tuddo suma ñew suma gaay dañ dey ñew always waye man duma ko daan di mëna meek be at bi ni mané mukk fokk rek ma ñew waye I am so begeistered moy dama very exaggerate because of lima fekk fi ni ak nima gis bop ak ay mbokam fi ak ay sen daayira bi they are so organized contane na trop te ñu nit yel nañ tok rek ba di ñu wala in Frankfurt min ya rabana ñun ñe bokk ko ñun tammi ñu ñew tewé fa gamé nga joggé ni dedet man ma ngi joggé Sweden waaw ma ngi joggé Sweden waaw waye neexna trop kon nak contane nañ ci ñew bi yeen tammi diga contane nañ trop be paré li lu melni dañu ñaan yalla gën ko digëral gën ko magal fi ni waaw parce que li amuñ ko won fi about 30 years ago man bima ñew fi ni li amu fi billahi wal kitabi xana di ñaanal bakari bob bil nitam ñi and ak mom ak ñiko woor ak ñiko xeexé boole len jubale len gina yokali gën ko taxawal gën ko degeeral inshallah ndax ñun ñoy mën di ñew di len fekkali ci yalla ci yalla ak mbaxaye mën nako te dinañ ko defal inshallah yalla dimbele way ya mën ko yalla ñu yalla dimbele way merci jerejeuf merci ok té tam so xolo condition ci ñuy ñi di tégal wa dégané yalla man ko wasmo gaay naari nañu jëma tay jëm sétal lenen haaji yassine mbokay yi kon dañ né lu neex du doy dañ koy dagga nak ba benen yoon fokk naane def nañ liñ mëna def yépp ci gamu bi liñ wara wax yépp wax nañ ko ci gamu gi ndeysaan ki nga xamni mom moy sama boss di sama partenaire Elite Media moy Ibrahima Niass kuko xam rek xam ma mom moy sama baba Niass Niass kuma baba ki mom ma mom la moy man may mom ah dedet yaangi gam United TV suñ boss mi ndega mune nañ koy oyé boss kon nañ ñe boss xam nga comme ñu def ko rek nak lañ ko laan defé ñetti at yi passé sa yu nekk rek ñun ñoy closement yow té du man bu waxé rek mëna man ak ala ñoo close manako suma boss nekk fi di man duma mëna close fokk suma boss taxaw kon Ibrahima fana ñu neñ ci the end of the program ñu dal di ko close rek comme niñ ko dé defé rek ma bayé la kaddu gi nga wax li nga las bëgga wax rek score fi dal di close jërëjëf Fatoumata Kouka Rahman lu olof di wax né wotef gi ag na ci ndongli xam nga boy wotu même ag ci ndongli danaka kon bop bi setna defal nañ ko ay at yu bare ñaanon yalla mo meñu fekke yalla defal nañu lolu ñu ko sante diko gërem te diko ñaan yalla mu dollu ñu yow sa bop dumay tayi mu dila gërem dila sante dila ñaanal yalla parce que man bama Ibrahima Niass ba legi yow ning ma def su passé xana suma wajuri gisuma kuma def fi ma tek gisuma domi adama bu ko fa te lol nak bu la doyut dara dotu la doy man yow lay sante dila gërem ndax li nga def ni yow yama ko dakh fouf yama gëna xam bari fem yama gëna xam foy wara duggé ak foy wara génné waye dag ma jital toujours rek ndeysaan te wax ma ne ndanan nga koko yow kenn du yow waye Hanover mu ngi nonu yalla fi yagati fi tew Fatoumata di fi tew tem gën jaara fi ci tew waxtu bu fi tew rek yalla nañu gëna wër comme niñu nekké ni yalla yalla nañu gëna yok ci am ak ci xam ak ci zahir ak ci batin gamu Hanover damay wax né légui rendez-vous la annual rendez-vous la pour gambien si nga xamné ñu ngi nekk ci diaspora bi ak even do ñu nekk Afrique sa why not ñew dajé fi ngir yalla tax neme ko wonte ngir yalla tax tuddo yalla ngir yalla tax safu wonte ngir yalla tax ñu joge fi suñu bakkar yeb dess fi dem melni ko joge aji makka wax deug ne yalla lolu dafa am solo
lolou buñ ko mëne amna farmata fo ñu gërem organize ci tax organize yombut yo xamna la organize kat nga organize ga ay big event yu réré is very very stressful legele nga out ay benelene lu ndaw rek muti la fu ne nga dugga fa doko mëna am way bi fo bu teyef taju way bal nga mëna put together all everything bam ñew ni dafa melni ya nga lu olodi way ya nga joggi ci ay dekk you stepping on nails way su fekke na nak yalla baxé nañu ñu wacc ko at bi yépp betay every yépp yé mo mëna soti ñu sante yalla gërem ko di gërem wa gam tv united ñom wax la la ñu ngi da ramangum waye xamane ci naw lañ jëm ndax gam tv united mi ku len bayiwul xel fu ñu mujjé ñun dama ragal té fm dinañ am problème yusundur dina am problème dss tv dinañ am problème té dafuñ ma présenter du baax yow ya yama télé di yow ne dafa présenter kon télé bi du neex yo machallah king bay mom xana dig ma jot tay adiya bala ma dem xana at bu jeun nga dig ma te duma gis dara lu ko may ma mo gëna rafet de gis na ni mu ngey yokku daw ni melon daw ben camera la won ak man ak yow yu taxaw di wax te mu ngi indi the whole system machallah mixer yi ma ngi melni ku nek bbc won billahi wallahi yalla ko yalla yok bay ki nak bayness cham bayness lañ ko tuddé ñu dékon ci ibo town ñu na play football pagi jola dafa faté waye nonu la because man dékuma fo won dama la dem sama cousin ci ñom bay bité ñom lay goté fofu la ñew so su yoyu lañ xamanté interaction yoyu waye tukki bu yaga bi ñu rërënté ñu yaga way sama mbokal ñing ko gis ni mom su bofam sax xamoko bu cham yalla sa jamma yaga liggey bi rafetna yalla nga ko yobbu comme ni mako waxe rek xamna dal fama da ñun am nañ partenaire kon fama da ma gi nonu micro ba nga yango say ñitango ko won nak Ibrahima Niass ndeysane ngeen gis ko ci zikr bi mu def lim mu def dañ ko o ci lim bu ndeysane soko ne zikr rek mu defa def bam ba ndeysane diko ñaanal mom tamina yalla bayiko ak bopam ak lim mu diko ñaanal bu baakha ba kiss makoy ñaanal tay duñ fi joge waye nak fi lañ mëna em nak ak programme bi di sante yalla bu baakha ba ne ñew niñ ba fekke ko di len dig dagje wat next year inshallah bu date bi gene rek dinañ ko waxat ñep di contane nak ci bakari bop ak ñi nga xamne ñoko wor di contane ci ayda man di sante dama wax ne ma ngi sante yalla bu baakha ba parce que ma ñew fi ñewal bima ñika ñew dama ñewon as Fatoumata Kouka Elite Media ma ñew ma tassé fe king bay bi nga xamne mom dafa baax bi bu ko dé mom dafa ñew né ak xam nga lan la media house nga may media house dañ ñu ko def bénn manako aha kay manako defal fi nga mu né ma def fi ma mu né ñu daldi bokka waye for the past 3 years biñ commencé ba légui ñun ñokoy defandor té ñu ko def ci bismillah diko égalé ci alhamdullah diko égalé ak sago kon nak king bay nak mang koy ñaanal yena ko yalla baye bopam yalla baye ko ak lim mun té caméra yi gina yokku lim bu ga télé bim bu ga am yena ko yalla def nak mu egg fa té na bu len bëggé sétan gam united tv dem len ci roko bi rek di ngeen ko fekka ba paré wala neme ci facebook bi tam di ngeen fa fekka king bay gam united tv kon mbokk yi kon fi la jéxé ñu bay len dig len dajé nak next ya inshallah bu len ko kenn netali parce que sa yo fi ñëwé rek nit ñi yokku ma fi ñëwé won las ya ñima fi gisoon ak ñima fi gis at bi ni duñ ben ñima fi gisoon tamit ñu fi kon ngacci nga lama Babacar Bob yena la yalla jappale fey la bayela ak sa bop bayel ak sa sago yalla ci mbaxayam mun nako tejna la ko defal jeureujeun jeuf mbokay